FM international YouTube Baol Média l'officiel ak seen émission Kipaaru Daara yi ci rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média consommation locale ca dëgg-dëgg rajo Baol la di moomeelu waa Baol. ray ni mooma taxa jom man di dem daara yawmal qiyaamati ñëpp fay xam lu di daara moo tax ma foog xalimba fas yéene way daara daara ma def ni ma mel ba tax ma dik waare daara ma wax li mu xam fasirtu muxtaara jaara ma képp ku jël sa doom jamee daara xam li ci daara taxoon way juri gedd ma man génne ma kër baay ba maye ndaw jël ma jox daara tuut tànk laa woon ba maye dem daara yàgg na lool te booba man xaw ma luy njëriñ ci biir daara léeg-léeg ma jooy ngir métil di xool sëriñ daara di xaar mu wax ma ñibbil génnal ci biir daara Abdul Karim ma ko wéy bu jàggale ngir daara di doomu Ahmadu Gay di rakk sëñ daara Abdul Karim ma ko wéy bu jàggale ngir daara di doomu Ahmadu Gay di rakk sëñ daara sëñ daara man wéy naa la sëñ daara jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara sëñ daara man wéy naa la sëñ daara jàmbaaru fàkk tëdd moo sonn ngir daara muy jàngale ka jubal di tarbiya ka dundal moom kenn kootu kese eskay sëriñ daara wala takun faa'ilal makruhi fi daara wala takun gaafilan bul nekk mbam daara xiibak tilim rafle ak coono ci biir daara moom laa fa daj moo taxir tuuti ma daw daara daara defar sama xol daara defar sama xel daara ma def ni ma mel moo tax ma way daara moo tax ñu jox ma dara mbaa sax ñu jox ma dara moo tax ñu dar ma xanaa jaajëfatay daara man yoru may diplôme ndax xaw ma man njëriñam teewul ma am fa ngërëm lii lépp nag daara ma jox ngërëmam daara ma jox dërëmam moo tax ma moytu xërëm maa sopp man daara mooy tax nga xam sa borom boole ci xam sa morom day tax sa xel mi xalam fonkal ma yow daara doo jum ba saaga sa yaay mbaa saa nga saaga sa baay boole ci yar sa njaboot lii mooy jëfug daara génnee ci xol bi lëndëm rocci ci xel mi xërëm day tax sa ruug du gëlëm fonkal ma yow daara doo jum ba saaga sa yaay mbaa saa nga saaga sa baay boole ci yar sa njaboot lii mooy jëfug daara kon jëlal sa doom jox ko daara joo ko réccu ba faw daara jagal ñi fi woon bul jéem a xas daara sëriñ si ustaas yi mbaa xaafis si kulluhumu luñ xam ba tax ñu di leen wooxee sëriñ daara yow laaj ma fuñ ko jëlee ci daara lan ko xamee bul jéem a xas daara mbaa tuutal sëriñ daara jéemal ci daara lu baax tey wax ci daara lu baax doomu daara ni lee waral nga xeeb daara ñii jéppi daara ñele di wax ci daara lu ne ñii saaga daara fu ne dañoo xamul daara ñeneen ñi jóg di ko xeex di soppi tur wi te naa daaray modernisement bañ ñii fexeel daara ñeneen ñi jóg di ko xeex di soppi tur wi te naa daaray modernisement bañ ñii fexeel daara kon génneel ci poos bi dara defal ci bool bi sara bul xañ sa doom ji dara yow dimbalel daara génneel ci poos bi dara defal ci bool bi sara bul xañ sa doom ji dara yow dimbalel daara fayal sëriñ bi lu baax mooy tax nga nekk ku baax mooy tax nga xàmmee ñi baax yow dimbalel daara wala takun hasidan daara yar na sa doom lum tu
أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أيها المستمعون الكرام نحييكم بتحية الإسلامية تحية مباركة طيبة من عند الله ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا سدد لساني نوير جناني سفي أماني وزد براهي بركب شيخ الخديم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبكي جلتي yéen ñi safo rajo télévision Baol Média FM 88.5 ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara kenn ku nekk ñu lay jox wàccuwaay wi la suñu borom jox te di la ñaanal tawfeex suñu borom képp koo xam ne yaa ngi topp rajo bi rek ñi ngi lay fekk fa nga nekk rek jox la sa wàccuwaay wax la asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw ba ñu sante yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci gën gi mbindeef seydina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal sunu yaakaar tey ak ëllëg cheikh ahmadou bamba xaadim rasul di ñaanal cheikh muhammadul muntaqa yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéena yim am liggéeyal ko maamam ja cheikh ahmadou bamba yàlla kartanal ko ba mu àggale ko na mu ko bëgge te ñu ànd ci ak moom waaye noonu la ñuy ziare bu baax xalifa général de Baye Fall sëriñ Amdi Modou Mbend Fall di ko ñaanal moom it yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi fa mu ko bëgg a àggale noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax suñu wëllëre sëriñ Abdul Fattah Mbakke ibnu sëriñ Saalih Mbakke ibnu sëriñ Masamba di suñu wëllëre ñu jël émission bi jagleel ko ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ak mboolem ñi nekk ca Daarul Karim ak mboolem ay magam ay rakkam ak i kilifaam yépp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di am mbégte bu baax tey ci jàkkaarloog Serigne Djily Diop di al imam fii si Touba Guy Mbind al Mahrousa di ñaan yàlla defal ko jàmm tawfeex ñu am mbégte bu baax ci jàkkaarloog moom ci émission bi nga xam ne mooy keppaaru daara yi di ko sant bu baax ak ndokkeel ci nangu gim ñu nangul jëmmam ji ngir ñu dalal ko ci keppaaru daara yi ginnaaw bañ ko santee ci loolu occasion bi mu ñu may ci boppam ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax di ko ci gërëm di ko ñaanal yàlla yokk ko bu baax ci barki alxuraan yi nga xam ne ci lay xëye ko gont ak yëngam gépp yàlla def muy alxuraanu karim tey nag ñu am xol bu sedd guy lool ci dalal ko ak it jokkalanteeg moom ay kaddu ci émission bi nga xam ne mooy keppaaru daara yi ñu ci ànd ak Serigne Djily Diop al imam nekk fee ca kër Sëñ Ñaan yor fa daara alquranul karim waaye di taxawee naafilay weeru koor chahru ramadan alladi fële ca guy mbind kër Sëñ Siidu Muxtaar kon Sëñ Djily ñi ngi am mbégte bu baax a baax ginnaaw ba ñu ànd ak yow ci li nga xamante ne bi mooy émission bi nga xam ne moom la ñu dippee keppaaru daara yi mboolem sëriñ daara yépp ñu fas yéene leen fee dalal waaye ñuy am mbégte bu baax a baax ci toog gi ñu toog yow ngir ñu seq ak yow ay waxtaan ko biñ la ginnaaw bañ la waxee asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu nga nuyu mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi lay teewlu ci rajo bi ak Facebook bi ak plateforme yi ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mor maa ngi lay delloo ab nuyoo ak ab ziyaara ak ab ndokkeel ak ab cant ak ngërëm ci dalal gi ñu dalal ci sunu rajo bi di Baol Média waaye itam émission bi nga xam ne ñoo ko moom muy keppaaru daara yi te ñu doon kenn ci ñooñ daara ñun ñoo la war a sant
ñoo la war a gërëm bu baax ndax xam nañ ne liggéey bi ngay def fii ñun ñëpp nga fi wuutu te wax dëgg yàlla émission bu jëm ci daara moom lu am solo la ndax daara ku ne xam na wàccuwaay bi ko lislaam jox wàccuwaay bi am ci société bi ak liggéey bi muy liggéey waaye ba léegi bari ñu ko umpale lool kon nag ñu mel ni yéen bu ñu amee émission spéciale boo xam ne ci loolu la jëm salaamaaleykum waxtu wu nekk ñuy leeral lu jëm ci daara loolu kon ñun ñëpp la war a ndokkeel ñoo war a sant jërëjëf waaye di nuyu kilifay rajo bi itam nuyu suñu technicien bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee di leen ñaanal itam liggéey bépp yàlla barkeel ko waaye rawatina émission bi ñu jagleel alxuraan nag moom ñu ñaan ci barke alxuraan barkeel moomu yal na leen taxaw yal na leen yëkkati yal na leen yëkkati yàgg fu kawe seen jorte lool di am pas-pas ak yéen ak yitte itam nag ci waxtaan lu jëm ci daara di ñaan lépp it doon njariñ loo xam ne ñëpp dañ ko mën a jariñoo te yàlla boo leen ci fay aw yiw sëñ Mor amiin waay jërëjëf sëñ Jili ginnaaw kàddu yu rafet na lool macha allah ñu ngi nuyu mboolem waa Guy Mbind di nuyu Serigne Moustapha Mbacke Ñaaxar mi nga xam ne moo jiite xaaliya Guy Mbind nga topp ci kawam yàlla na yàlla oyofal yan bi dafa ngeen bëgg a yóbbu daara yàlla kàttanal ko waaye noonu la ñuy baax suñu wala Serigne Khadim Diop Serigne Bamba Diop nga xam ne daanaka xamante ngeen baax a baax ak Serigne Moustapha Diop ñu ngi leen di siyaare ak mboolem Serigne daara yi nekk Guy Mbind yëpp ñu ngi leen di siyaar waaye xaale Touba Soura yi ñu ngi leen ci nuyu baax a baax di ci jiital Serigne Khadim Touré mu jàllale ko ci ñëpp rek sëñ Jili comme ni ñu ko baaxoo defee rek nga xamante ne bi lépp li nga ko waxee rek émission bi maanaam day émission bu am dafa yaatu ci daara ak ñi koy taxawee ba ci donga bi nga xam ne sax am na capacité pour ñu dalal ko sax lépp rek ngir jëmmal alxuraan ak ña ca nekk te alxuraan dafay nekk wa fawqa kulli zi ilmin alim ni ko yàlla di waxee dafa kawe lépp daal mboolem xam daf koo kawe moo tax képp koo xamante ne bii rek maanaam mën ngaa taxawee alxuraan ñi ngi la ciy tàll loxo yow nag da ngay suñu sëriñ di suñu wëllëre di suñu lépp rek moo tax maanaam ñu am mbégte bu baax a baax émission bi yaatal lépp rek ngir maanaam daara gën a gis boppam donte daara maanaam sax mën naam mi ngi gis boppam waaye nit ñi gën a xam lan mooy daara ak ñi koy taxawee lañ lan kon xaar ñu jël mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatulah. Fang bi ñu ngi lay ziar. waaw nahnu kazalika. waaye ñu ngi ci jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah. mbaa jàmm rek yëkkati kàddu tuuti. sant nañu yàlla bu baax alhamdulilah. kooku bisimilah. jërëjëf Talla. ah. Talla Thiam. déggu Talla Thiam sëñ Talla Thiam ñu ngi lay ziar. wala ziar bi la nga. naka yitte yi Thiam. sant nañu baax kay. alhamdulilah Thiam. alhamdulilah. jàmm rek kay. sëñ Abdou Fatah la ko woon. ah. sëñ Abdou Fatah. ah sëñ Abdul Fatah. waaw. waaw Mbàkke waaw moo ñu soxla woon. waaw bisimilah. waaw. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw Mbàkke Balla sëñ ngi lay ziar. man sëñ Abdou Fatah Mbacke laa soxla woon. sëñ Abdou Fatah Mbàkke ah déedéet sëñ Abdou Fatah dañ koo tudde émission bi. dañ ko tudde waaw waaye xam naa mi ngi teewlu émission bi waaw. waaye boo waxee mi ngi lay déglu mi ngi koy teewlu incha allah. mi ngi koy teewlu boo waxee rek moom incha allah. mi ngi koy teewlu. loo ci bëgg mu dégg ko rek dina ko dégg incha allah waaw. incha allah. waaw loo ci bëgg mu dégg ko rek dina ko dégg incha waaw allah. ñu ngi koy nuyu bu baax. waaw jërëjëf waaw. di am mbégte lool ci émission bi ñu ko tuddee. jërëjëf waaw incha allah. di ci kontaan lool. macha allah alhamdulilah. wax dëgg yàlla. suñu xol seet na ci buy. waaw jërëjëf. ndax ci la ngeen ko mat nag. waaw dëgg la de. mooy nit ku baax. boo xamante ne dara ñëw ko lu alxuraan. dëgg la ndeysaan. alxuraan rek ko ñëw. waaw loolu de xam nañ ko moo tax ñu jagleel ak ko ko. booley bokk. wax dëgg yàlla moo tax bu ñu ko déggee suñu xol dafa sedd buy ci moom. dëgg la ndeysaan macha allah. maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu waa fédération bi yëpp. jërëjëf macha allah jërëjëf. kontaan lool ci émission bi. jërëjëf tey sëñ Jili Diop imam bii jiite guy mbind ci weeru koor gi macha allah ba jiite gu doy waar macha allah moom la ñu dalal tey. moo tax ñu jëloon émission bi tuddee ko sëñ Abdul Fatah muy ñaari jàmbaari alquran. sëriñ Jili Diop mi ngi lay dégg bu baax a baax di jàmbar lool ci alquran di mokkalal ñu bari. fee ci kër sëñ ñaan waaye it di taxawee weeru koor yi bu baax a baax ci ndigalal Cheikh Sidil Muxtaar ba mu fi nekk. ba ci doomam ji sëriñ Moustapha ibnu sëriñ Sidil Muxtaar. ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk guy mbind maanaam moom lañ teg ci kanam ci jumaa ji mu ciy jiite macha allah sëñ Jili moom lañ dalal tey
xam naa ñu ngi lay dégg waaye sëñ Abdou Fatah it lañu dara jaale bés bi ñu macha koy allah. nuyu moom bu baax. ñu lay delloo nuyoo bu baax. di ko jox wàcc waaye. macha allah. di ko ñaanal yàlla ci li mu dëgmal suñu borom defal ko lu kawe njortam. amiin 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 amiin. di ko ñaan yàlla na ko alxuraan fay. amiin te yàlla boole ko. ndax jàmbaar la alxuraan moom wax dëgg yàlla képp ku ci nekk moom. yaa ngi nekk li nga war a nekk. dëgg la dëgg la. boo ko yëgee boo ko yëgee saa su ne day wax amin. dëgg la incha allah. nga xam ne mu ngi lay ñaanal alxuraan mu ngi lay ñaanal. dëgg la macha allah. ndax ku sañoon ku ne foofu ngay toog ci loolu ngay nekk. dëgg la alhamdulilah. kon bu ko ci yàlla xiire mu nekk ci. dañ ko ciy ñaanal ak yokkute bu mag. Macha allah te dina ko am incha allah. tubaarkàlla jërëjëf. di leen ko ñaanal yéen ñooñu di ñaan seen rajo bi seen télé bi dafa dem mu nekk ay télé. amiin amiin. ci barke alxuraan alxuraan. amiin waay amiin waay amiin. ah dëgg nañ lool nag. sëñ Talla. waaw dañoo tàmmile woon waxtaan wi daanaka kon macha allah mbokk mi dem na jërëjëf ñu ngi sant bu baax Serigne Talla Thiam moom di wala réew sëñ Abdou Fatah Mbacké émission yi jàll sax woote woon na ndeysaan moom day bëggee alxuraan day topp jataay bu baax a baax xanaa bi ñu ko tuddee wala dem sëriñam sëñ Abdou Fatah mu gën a cee sawarat macha allah loola tax waaye ginnaaw bañ la nuyoo sëñ Jili ñu ngi ci doorteel émission bi di am mbégte bu baax comme ni ñu ko waxee rek di la dalal fii ci alxuraan jataayu alxuraan di sant mboolem waa rajo bi nga xam ne génne nañ initiative bi jagleel ko daara muy avocat sëriñ daar yi ak mboolem kuy yëngu ci alxuraan waaye nit ñu teg ci bopp bi sëriñ mooy gi alxuraan mu koy jéem a plaider ci kem kàttanam doon te xam-xamam matewu ko waaye ñun fii dal rek ñoo nuy mot li ñu mel ni yéen kon loolooy tax maanaam ñu ciy am fit ndax nag nit ku nekk mbokkam bu jaaxlee mbokkam lay seeti te bu amee xam-xam bu ko amutit maanaam bu ko mbokkam jegee motlil ko ko te yéenay suñu mbokk kon kullu xisbin bimaa ladayhim farixoon kon looloo tax ñu ñime ci bu baax a baax waaw kon sëñ Jili buñ dee mën nañu am ay aayaat rek yoo xam ne nii da nga koy tijjee jataay bi doonte dafa gàtt waaye bu gàttee te neexit wala bu gudd te neexit daanaka ndax sam njàng ñu bari xam nañ ko te dañ koy nam macha allah waaw wàllum internet yi ñu ci bari xam nañ la moom waaw kon buñ ko mënee am rek tiddee ko jataay bi def ko addee Cheikhul Khadim waaye jagleel ko borom bés bi nga xam ne mooy Serigne Abdou Fatah Mbacké mu barkeeloo aaya yi rek incha allah boo ko mënee rek nga tijjee ko ñu soog a dugg nag incha allah ci waxtu incha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين صدق الله العظيم sadaqallahul azim jërëjëf sëriñ Jili macha allah am na solo lool yàlla na la alquran fay doollee fay sax la ñuy wax macha allah ginnaaw ayat yu am solo yooyu ca soortu waaqia yàlla na yàlla defal la jàmm te defal lay xéewal waaw tey buñ bëggoon a xam tey kan mooy sëriñ Jili Diop ci ji lan la ñuy wax ci sëñ Jili ak daa mel am na mbokk mu yëngu salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw kay foofu Bawal Média. waaw Bawal Média la. waaw kay Serigne Mor. waaw ñu ngi lay siyaare. de maanaam Serigne Abdou Fatah. waaw kay Mbacke Balla sa jërëjëf Mbacke. Serigne Salim Serigne Samb. waaw jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke. ñu ngi lay waaw siyaare ñu ngi leen di delloo sant yéen tamit. jërëjëf waaw macha allah. di leen nuyu bu baax te di leen siyaar. jërëjëf ñu ngi la koy delloo bu baax a baax.
di leen ñaanal suñu borom jotaay bi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim amiin waay amiin egg ci alhamdulilahi rabbil alamin amiin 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 waaw leen jot li nuyoo njaboot gépp jërëjëf di nuyu Serigne Jili ñu ngi lay dégg waaw Serigne Jili Diop Mbacke Balla ñuy siyaar ana moom lañu ci jotaay bi Mbacke maa lay dégg Mbacke mooy wax ak yow noonu ñuy siyaar waaw bala ñoo nuyoo ak moom dañuy fasante ak moom kóllëre njëkk alhamdulilah Mbacke loolu de ñu ngi ciy bég lool te di ko fas ñu njëkk ko ci ndax xam naa ni yool bi moom ñoo koy séddoo yàlla moom ñaari ñu fasante kóllëre bëgg na ko lool waaye xam naa ñaari doomi daara lay gën a bëgg ñu fasante kóllëre dëgg la Mbacke alhamdulilahi rabbil alamin ndeysaan macha allah dem na ndeysaan kon nag sëñ ji dégg nga ko fasante nag yow incha allah danañ ko jàpp bu soobee yàlla boo kii rek ñu dem fa seeti bu soobee yàlla incha allah ndax ci jataayal xaral la fasante ak yow macha allah macha allah bu ñu jàppee bés rek dem seeti incha rabbi incha rabbi xam naa boobaa dina neex lool dëgg la ndeysaan loolu tawfeex la ci ñun lool incha allah jërëjëf alxuraan rek man lii macha allah moo mën a def loo xamante ne dara du ci dañ ba dëgg la ndeysaan dëgg la wala alxuraan mooy lépp macha allah te moom day nit ku baax di nitu doomu daara lii wane na ko lii wane na ko sëñ ma Samba waaw ndeysaan waaw bisimilah salaamaaleykum xam naa ligne bi la wax waaw kay Mbacke waaw mi ngi lay dégg sëñ ji lañ lay dégg waaw waaw sëñ ji Mbacke Balla ñu ngi siyaar ba Mbacke ñu ngi koy jàpp bu baax di ko fas Mbacke di ñaan yàlla suñu borom jotaay bi barkeel ni alxuraan barkeel amiin Mbacke amiin barke sëñ Tuubaa dara amiin Mbacke amiin dégg nañ sa taxawaay foofu ci guy mbi jërëjëf Mbacke dégg nañ ko bu baax laata sëñ Mor dañu ko wax de wallaahi dégg nañ alhamdulilah jërëjëf Mbacke am na ku nu bokkal meen koo xam ne ñoo bokk wajuru jigéen moom sëñ Laat Baara moom sëñ Baara Mang mooy wajuram waaw ndeysaan sëriñ si Abdou Mbacke moom daara alxuraan sax la yor moom mu ngi ci ginnaaw këram ci ginnaaw ko sëñ Sidi Maxtaar gi nekk ci yoonu Darou Mouhty foofu la daaram nekk waaw foofu la këram nekk mu def ko daara alxuraan macha allah mooy sama taaw wajuru jigéen doomi sëñ Abdou Lahat sëñ Baara doomu sëñ Laat Baara Mang waaw kon rak sëñ si Laat Baara la sëñ si Baara la sëñ si Baara waaw ndeysaan moo tax foofu moom askanu Mbacke wépp kii nañ fi waaye foofa am nañ fa wàcc waaye dëgg la Mbacke am na luñ fa ñu jot nañ moom miin gox de penc ma daal jot nañ ko miin macha allah Mbacke macha allah di fasante yow ko lër ñaan yàlla waaw jërëjëf macha allah da nga bëgg a eggale liggéeyu Seexul Xadiim bi liggéeyu lislaam bi suñu borom defal la ci lu kawe ci jot amiin Mbacke yàlla boole ñu amiin ñaan yàlla jotaay yu barkeel ne alxuraan barkele daal amiin Mbacke amiin jàpp nañ ne amul ñaan ko gën a kawe dëgg la dëgg mu barkeel dëgg la de barke waaw lépp a ngi ci barke de jërëjëf waaw suñu fas ko ndër bu baax jërëjëf Mbacke ñu ngi koy jàpp bu baax kay incha allah xam ne du yem ci jotaay bi nag bu soobee yàlla incha allah waaw jërëjëf Mbacke ñoo gën a bég Mbacke lii moom xaw ma kan waaye man day dundal sama xol ndeysaan waaw man dama ko laataa man ak suñu moor ngi dama ko daan déglu waaw di ci bàyyi xel ba yàlla def moo ko wax ne ko dama tàkkusaan bi ma mosaan a génn sama rajo damay déglu émission bi yaakaar na ba émission bi soo ko tàmbali léegi xanaa mu ma koy wax bii rek ci bëriwul loolu tawfeex la Mbacke ndeysaan moom day nit ku baax macha allah dina yokk sa xam-xam lool bu dara nañ ci yokk sa xam-xam ni ci yokkee xam-xam waaw xam nga xam-xam benn bonu ci waaye xam-xam boo xam ne rey leer ne waaw mën na yaa dimbali àdduna dimbali àllaaxira ndeysaan boobu dafa gën dëgg la de Mbacke ci émission bii nag ku koy déglu moom doo diggante bi nga koy dégloo doo sa dara du génn suñu borom ci allah dara du génn suñu borom boo ko fekkee yaa ngi koy teewlu nga taal rajo di ko déglu nii te nekkoo fa te dara du génn suñu borom dëgg la de Mbacke dëgg la de waaw loolu nag moo tax daara am solo waaw macha allah waaw soo waaye daara yi comme jeexal lay wax dëgg la émission daara waaw macha allah mu ne benn émission amul solo waaye biir bi toog solo amul ci benn rajo dëgg la de Mbacke ndeysaan loolu day Mbacke daal lañ leen gën a wax ngeen xam ko te buñ toogoon ba ca kanamu suñ mën taxaay ba nañ ko faa wax waaw wér na de ñu ngi ñaan mu yàgg fi loolu te wér amiin Mbacke amiin waaw doxee nañ ci daara yi bëgg nañ ci lool tubaarkàlla mat na ba sëkk ndeysaan kooku moom damay faral di wax ne kuutaayam yombut déedéet waaw ndax ku nekk yëg na boppam ci jëmmam ci jëmmam ji waaw dëgg la de ku nekk yëg na boppam ci jëmmam ak wér Mbacke ak wér kuutaayam yombut dëgg la de Mbacke dëgg la de waaw ndax kuutaayam yombut nag moom kenn mënut a doon Sëñ Tuubaa waaw Sëñ Tuubaa nag moom mooy dellu si waat rek doon Sëñ Tuubaa rek waaye xam naa ne kuutaay moo tax dañ ko xoole jëm Sëñ Tuubaa ji daal ba tax waaw rek lu ñu ko yéem it dañuy xam ne sëriñ bi rek waaw dëgg la ndeysaan dëgg la de waaw waaye daal kuutaayam yombut moom dëgg la dëgg la de ñaanal mu yàgg fi lool te amiin amiin waay ak mboolem keno yi nga xam ne ñoo téye yoon wi amiin waaw penc yi mu doon ay penc yi yoon wi amiin ak penc yi lislaam yëpp sunu borom amiin Mbacke amiin yàggal fa ña fa ne amiin Mbacke amiin teg loxo ci njaboot ga amiin seytaane bañ fa man dara ak borom sëñ Abdul Fatah
waaw Mbacke mi ngi lay ziar baax a baax. yàlla sama laaj yow lañ tudde bés bi tey ñëpp di la déglu ak a seetaan. waaw ñu am ci mbégte lool ndax fi émission bi àgg yaatu na lool macha allah. ndeysaan. ci ba bitim réew ak ñëpp ak ñi nga xam ne yow yaa ngi leen koy transfert ndeysaan ñu di ko bàyyi xel. ndeysaan. maanaam li ma lay ñaan nga dénkal ñu ko kilifa yi nga xam ne ñooy jox sëñ daara yi seen doom. waaw boo leen doon dénk ñoom kilifa yi nga xamante ne bii ñooy jox sëriñ Jili seen doom wala sëñ Mor gi alxuraan wala. lan nga leen di dénk ak nan lan war a jàppe sëñ Jili mi nga xam ne moo leen nekkal guddeeg bëccëg. ndax yow doomu daara nga. ndonool Seex Xaadim nga yor. waaw loolu dong maanaam loo jël ci laay biir ndax ñun ñu dégg ko ndax ñu dañuy joxe suñuy doom ñuy jàng. ndax ñu nit mu doon ci ñun leçon. waaw ñun ci lañ bokk. boo xamante ne bii nekkul ne ñun dañuy toog ñu ñuy joxe waaye ñun dañuy joxe. dañuy joxe ñun waaw nga xam ne boo ñu doon boole message bi lan nga ñu ciy digal ñu doole kooko incha allah. waaw jërëjëf sëñ Mor. waaw. nag tey damaa amoon yéene yi nga xam ne kàddu yi sant rek lay doon gannaaw bu ma fàttali sëñ Jili dëgg la waaye nag Mbacke Bal ñëpp lay sant kese lay doon. dëgg la ndeysaan ndax waaw. ndax donte daan nañ ma tuddee jotaay sax. waaw dëgg la wala daan naa fekk ay jotaay waaye jotaay bii dafa rëy ci man ba. ndeysaan nag ci toll ma foo xamante ni waat naa ko suñu borom. mu koy kii wàllu Mbacke mu koy. xam naa yaakaar ne bu ndewoon ba ëllëg woon xëy am yool ba may am. moo fa mën a am. ci sama diggante suñu borom. donte nag wóoluwuñ ko xam yàlla. ndeysaan ci. danañ ko bokk bu soobee yàlla. lu ñu mën a am Sëñ Tuubaa dañ ko bokk bu soobee yàlla. doy na sëkk moom loolu moom ëpp soxla yow. tàmbalee nag incha allah. alhamdulilah ndax lu ñu ma mën a tudde moom ak lu mën a doon rek wax dëgg yàlla jotaay bi alxuraan bi yëma ko. wax naa ko képp ku ma xam. tey wax naa la ko démb bi ñu ci wax. wax nga ma ko kay nee nga ma yaat maa ngi koy yaatal. ni nga ma ko waxee ne ma sakkuma ci dara dama ko bëgg a waxaat ba ñëpp dégg. waaw ndeysaan ñu xam ne dara taxul mu def ko nag lu dul yàlla rek. alhamdulilah jërëjëf. bañ xam ne loolu nga nekk maanaam amul lenn loo cay wut. waaw ndeysaan dégg naa ñëpp dégg. am na ci solo moom. waaw loolu dama bëgg waaye daal moom da nga xam ne man kàddu yi sant rek ma fas yéene woon a dugal tey. macha allah Mbacke. fas yéene topp jotaay bi nag. waaw incha allah xam-xam bu ma am ci luy jàllale daara ma def ko ca. incha allah ma wax ko ci saa bi loolu laa fas yéene woon. macha allah Mbacke jërëjëf alhamdulilah. kàddu yi sant rek may ci doon ndax suñu wax. loo wax loo def nag noonu la ko. waaye nag moom loolu li ma ci moom tutee danañ ci sànni tuuti doon xam. mooy la ma keroog bi ñuy waxtaan maa ngi la doon wax ne. maanaam daara boo ko yor am na loo xam ne boo ko jox xasee jiital rek. moom daanaka mën nañ ne li nga mën a nekk lu mën a doon. ngir duggee ca sa loxo wala nga yàq ca. wala nga yàq ca ka cee ñëw bëgg caa bokk. dana yomb. loolu nag weesuut lenn lu dul alali àdduna. dëgg la waaw ndax alali àdduna. lépp ko mën a dugal nit safara. waaye alali àdduna dara gën koo mën a gaaw a dugal nit safara. yomb la ndax mbéyte lay njëkk def ci yow. yaa ngay sàkku ci ay bànneex rek la tax say cër. di dugg feneen yi yëpp moom boo ko xasee jiital sa jëmm rek jeex. waaw léegi nag yow mi nga xamante ni yaay sëriñ daara bi. boo ci jiitalee am rek. mën nga cee yàqu. kuy ñëw di la indil doomam mën nga koo yàqal doomam digg ak moom mën naa yàqu. waaw kon loolu laa leen njëkk a dénk. maanaam ñu jël ko teg nele. nga xam ne wa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. ñoom ñun ñi nga xam ñu ñooy waay daara yi. baat boobu ñëpp a ko moom waaye ñun moom dañ koo jàng ba yaakaar naa lu ñàkk xam alxuraan yenn baat li muy firi kooku moom xam nañ ko waaw dëgg la. ndax suñu jàmbaar ji yaakaar naa ñëpp la ci soññ waaye nag yéen raw ci murid yi rawatina ñi nga xamante ne nag ñooy waaye daara. waaw kon kuy jàpp ci wa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. kenn waru cee jiitu koo xamante ni da ngay jiite ay nit rawatina koo xamante ni nag da ngay sëriñu daara. dëgg la macha allah waaw wala nga yilif ay nit. loolu nag boo ko jiitalee muy wa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa jooju. boole ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. maanaam boo ci tënkoo ci ñaari yooyu. kay ñëw fekk na yow toog nga ci sa ngor bu yàgg. dëgg la. ndax jëfandikoo nga téere bi. dëgg la de. ci moom la muy ka muy indi. xooloo ci moom yow loo ko war a def ngir nga téye ko. yow am na foo xam nekk nga fa bu yàgg. beneen ba ci des mooy nga jàpp ci wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. mooy jaamu yàlla ga moom kon moom kii di ñëw leer na la yow war nga jaamu yàlla ci moom waaye war naa def ci moom ba bu la wanee ginnaaw bu eggee du yam ci am jàng waaye day jaamu yàlla. day jaamu yàlla di ca boole macha allah. waaw kon ñaari yooyu ñoom ñaari aaya yi képp koo xam jàpp nga ci. di ab sëriñub daara. maanaam doo juum ci kuñ la jox.
doo yàqu ci daara ji doo yàqal kenn ci daara ji loolu daal moom laa leen di gën a dénk ñaar yooyu bi ci tënkoo rek maanaam danañ sàmm seen ngor te danañ am fulla ci seen bopp te lañ nekk yàlla dong ngay tax ñu nekk su tee nag ñoom ay bëgg-bëgg bëgg-bëgg yi mooy nit booy bëgg da ngay bëgg lu baax bëgg lu baax nag weesuwut nga ne man daara laa nekkoon ba jóge ci fas yéene cee dellu di jàngale loolu bëgg lu baax mënu ko wees ndax yonent bi daa wax Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ñenn duñu ñi may donn ñu dut waaye borom xam-xam Sëriñ Tuubaa bi moom ñëw dolli ci ne sama dëkk bi bëgguma fi dul jàng kon nag maanaam yow mi nga xamante ne da ngaa newoon ci daara ji ba jóge fa ñëw ne damaa fas yéene doon sëriñu daara rikk waaye nga fexe ba defit la mag ña wax te alxuraan indi ko mooy ñun mooy dañ ne jàng du wees kon da ngay damaa gis sëriñ soo xam dañuy nekk ci daara ji di jàng ba ki ñuy jàngal raw leen sax far gis naa ko ñu bari ñoo xam mokkuluñu alxuraan léegi waaye dañuy tijjee daara waaw xam nga ku mokkulu di tijji daara moom wax dëgg yàlla moom la ci ëpp kon am koom la cay wut kooku nag ngir mu tàmmoog yenn ngoram yi day jafe lool waaw ki nga xamante ni mi ngi ci daara mokkal ba noppi maanaam di jàng mokkal ba noppi fas yéene ne moom ne du yuraat téere yi ngir am loo xam dina ci mën a sukkandiku ba mu xamante ni moom jàng rek ca la ne nag Sëñ Tuubaa bëgge kooku ngir mu amu ak way ci boppam ba dara du ko këpp dana jafe lool waaw ndax damay faral di wax ne dafa am ñoo xam ne xeex daara rek lañ tax a gis waaw ñooñu nag weesuut ñi nga xamante ni ci geneen wàll gi lañ bokk moo fa leel kaafiroon laaxul moo tax bu doon moo tax foofu lañ cee yem léegi nag bu yàlla dogalee sàmmontewu sa ngor dundeewu maa xalatul jinni wal insi illaa liya'buduun ak wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa macha allah kàddu yi rafet na lool macha allah am na solo lool alhamdulilah jërëjëf Serigne Abdoul Fatah kàddu yi am na solo lool xëy na mën naa mu nuyoo si waat ci jataay bi incha allah waaye nee na mi ngi fasanteeg yow kóllëre ñu koy jàpp baax xam ne jàpp kóllëre gi rek incha allah ndax ñun ñi looloo ñu boole moom muy kóllëre ci jataay yu mel nii kon liñ naan nit ku nekk la mu nekk rek maanaam ka ko ca nekkal da koy sopp lool te saa bu ca nekkee maanaam mbégteem la kon sëñ Jili Diop ñu dugg ci waxtaan bi rek buñ bëggoon a xam sëñ Jili mooy kan sëñ Jili Diop fan la yor daara sëñ Jili Diop ci ban année la jàng alxuraan ak ci ban année la ko wattu ci ban année la tijji daara ci sëñ Jili Diop daal ñu gën a xam sëñ Jili Diop ci tënk rek nañu wax tuuti ci moom ñu jàll nag ci kii ndax mu ngi guddi te xam naa li arab naan al waxtu day yëpp wal xaajaat kasir waxtu yi xat na te yitte bari na kon xam naa dañuy tënk rek loolu nga tënkal ñu ko rek incha allah su ko defee ñu jàll ci leen incha allah ok jërëjëf sëñ Mor sëñ Jili Diop ab dong la boo xam ne mi ngi juddoo Ndakaaru fi ñu wax Géejawaay bi mu amee juróomi at ñu jébbal ko sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Khadir mi nga tudde sax moom sëñ Tuubaa am nañ ma jébbal mboolem ak sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir ci sëñ Seexum mu ne fa laa jàng alxuraan lépp fa laa ko defee sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir macha allah maa ngi jàng alxuraan ci diggante 1986 jàpp lan 2000 diggante boobu moom ci laa jàng alxuraan ci laa ko mokkal ci laa ko bind 86 diggante bi nag xaw naa yàgg waaye dem ca tool yàgg ñoo dafay jaaroon ndax dañoo booloon jàng ak bay d'accord loolu waral suñu njàng mën naa diir na fi kat ak juróom xam lan 2000 moom ci lañ bindu kaamil nopp ci am njàng ne ca daara ji nag kon na di fa jàngale ak di jàng xam-xam macha allah ba defaat fi yenn fukki at yoo xam ne ci loolu lañ nekkoon ci sëñ Cheikh sëñ Cheikh Abdou Khadir macha allah nga xam ne kon lan 2010 daal laa bàyyi koo ci daara jooja tàmbali nag di yëngu ci wàllu jàngale 2010 waaw ma fa jógee nag sëñ Xaadim Jóob mi ko tudd léegi waaw moom la yàlla jëkk a booleel ndeysaan ku baax barab bi mu yoroon ci nguy mindi ci wetu hôpital Ndaamaatu bi waaw daara jooju ñu bokkan fa nekk mag moom dëgg la waaw ma nekk fa lan 2010 ci la tàmbali naafile gi ci guy mindi itam ba lan 2015 sëñ si Moxtaar boole ma ci ñi demoon Maroc ñu doon yokki àlluwa ji foofa formation ñu doon def dëgg la macha allah ba ñibbi si waatee lan 2019 maa daal ubbi sama daara yi bopp joo xam ne maa ngi ko sose fee ci kër ñaan ci penc ma macha allah waaw voilà jëkk a taxawal daara moom mu nekk 1er janvier 2019 waaw daara joojee nag yàlla dogal na ginnaaw bi màggaan na ba nekk ñetti daara si may waxee yow alhamdulilah am na ñetti barab yoo xam ne yëpp maa ko yilif am ñu ma ca bokkal nekk ñetti barab yoo xam daal man naa ko naan 2019 mu egg sosoom yàlla dogal na amal gun nañ fi ñaari tari alxuraan yoo xam ne bu ci nekk
bi fukki nit ak ñeent doon tari bi ci des fukki nit ak ñett moo juumut macha allah mooy loo xam ne kon wane na daal ñi nga cay jéem a napp na bi di ca góorgóorlu 2019 waaw diggante 2019 ba lan 2024 bi macha allah nga xam ne moom lan 2023 bi ci lañ amoon na tari 2024 moom xam naa ñu ngi koy jàpp incha allah xëy na sax 2025 lay doon ndax 2024 bi kon moom la ñu weesu kon ci ñeenti at yooyu juróomi at yooyu daal yàlla dimbali nañu ba mbooloo mu toll noonu jànge nañu fi alxuraan alhamdulilah dañoo boole jàngale alxuraan jàngale xam-xam waaw ñaar yëpp suñu yittee la ndax xam-xam it yàlla suturaal nañ ci bala ñu fiy jàng rek jàng nañ ko alhamdulilah kon daal ci gàttal loolu mooy sunu lenn ci suñuy wàllum jàng sëñ Mor ci jaar-jaaru njàng bi macha allah kon sëriñ Jili ginnaaw bañ ko jébbalee Cheikh Abdoul Khadir ñu boole kook sëriñ Cheikh Abdoul Khadir mu jàng alxuraan ba wattu ko te ji l'an 2010 daara l'an 2019 waaw 2019 daara waaye depuis 2010 ba tey yaa ngi ci mu jàngale maa ngi jàngale moom waaw baax na loolu alhamdulilah kon macha allah kon sëriñ Jili nan lay jëflanteeg donga boo xamante ne bii maanaam dafa xaw a dëgër bopp ci benn côté nga xam ne daanaka def ci moom dara yombul donte loolu daara joo dem am na fa waaye pédagogie ko gars yi di jaare moo bokkul mooy wutee ndax kenn ku nekk léegi nga am dong boo xam ne da ngay woo sax sa moromu sëñ daara di ko ci laaj comme que nag fii ñëpp ay déglu sëñ daara ñëpp kenn ku ne da ngay root duñ laaj ngir critiquer waaye dañuy laaj ngir dolli ko ci ndax man mii dama koy yor te léeg-léeg mu xaw maa jaaxal ma waaw kon maanaam loolu dama ci ubbeeku bu ma dalalee kii mu wax ma ci lii kii wax ma ci lee boo jëlee yëpp maanaam benn du ci rëcc yëpp mën nañoo tëb rëccandoo kon looloo tax ñu lay laaj sëñ Jili tey bu yoroon dongoom dafa xaw a dëgër bopp rawatina mu jaar jeneen daara ñu bëgg a jaaxal sëñ Jili ci benn côté sëñ Jili nan lay jëflanteeg kook rawatina mu am yenn at yi waaw man de xam naa ci wàllu googu ni nga ko waxee daara moom joo dem da fa fekk koo xam ne day naqare jàngal mën naa doon ko xel ma naqare lool mën naa doon koo xam ne xëy na ci jëmmam xëy na naqare jëflanteeram la waaye nag bu dee ki nga xam ne moom nga tudd mooy ki nga xam ne xaw naa jël ay at jaar na ci yeneen daara ba nga xam daal xëy na moom jëflante bu xaw naa jafe it ñun moom maslaa nag suñu lépp da caa jëm waaw maslaa moom suñu lépp da caa jëm ndax li gën a bari moom ñaare jëflante ko donga ci ak taral moom baaxuwuñ ko def rawatina boo xasee am fukki at ak ñaar ñett jëm kaw moom daanaka ñu lay jàppe mag moo xam duñ jëflante yow ci dara lu dul waxtaan dëgg la waaw waxtaan ak yeela dal ci lañ jëflante yow wàllu njàng mi it noo ko mën rek lañ ci ànd ak yow noo ko mën rek masalan yow yaa ngi toll sax masalan ci misaal rek ki nga xam ne jàng na ba toll ci isiw innamaa yastajiibu ci misaal mu wóor kon isiw innamaa yastajiibu moom li ñuy tudd dara xas wala wet la war a doon ci moom da ko war a tari isiw wala wan nanaa loolu moom ay wet la war a doon nga xam ne bis da ko war a tari obligatoire la war a doon su nappee kay li ñuy lijjanti ba xam la ci ginnaaw nu koy nafare waaye nga gis ci koo xam ne léeg-léeg isiw bu innamaa yastajiibu bi mu toll sax bu ci xasee am nisib dutu ko mën a tari kooku damay jàpp ne fa la xelam toll rek fii ne man loola mu cee tax du ma ko xeeb maanaam du ma ne ko force wala war naan da nga koy tari tey ndax damay jàpp ne kon soo ci duggee rek fit noo daal di judd comme man li ma war def naa ko mooy bu waxtu jàng jot naa ko yee ne ko ñëwal jàng dinaa ko soññ danaa toog ànd ak moom xaaxee bi sëñ Abibu waxoon rek sëñ Abibu mag ma ndeysaan borom xam-xam bari ba xaaxee boo xam ne yaakaar naa sëñ Amdi Jóob laa di koy wax mais sëñ Abibu nee na ab donga su fekkee ne waxtu jàng daa jot nga sàkko lu attan toog di ko soññ di ma bàyyi ko fa da ngaa toog di ko soññ waxtu tari jot mu tari mokkalut bul tuumaal sa bopp yow bul tuumaal donga ba tuumaal xel ma te xel nag yàlla ko sàkk la ko neex la ko su boobaa nag kon man damay jàpp ne kii deful dara defuma dara xel maa fa des dëgg la bu dee koo xam ne xëy na ci dëgër boppam ñàkk jàng ay nelawam ay taxawalum ma xam ne it nag yàlla daa bind ñëpp te li sëñ Tuubaa waxoon rek wala boog li siiw te xëy na sëñ waxu ko sax maa ngi koy jégalu waaye dañuy wax naan nit ñi ñetti xaaj lañ koo xam ne boo ko yaree mu yaru ndax yàllaa ko yar boo ko yaree mu yar boo ko yar mu yaru kooku yàllaa ko yar kooku moom sëñ bi moom ñëpp ci bokk yem boo ku ko yar la yaru daara joo dem am na fa nag daara joo dem am na fa ku mel noonu am na ko jeex na am na koo xam nag dëgg la boo ko bàyyee day yàqu de waaye boo ci sonn dana yaru kooku boo ci sonn gis résultat am na koo xam ne nga sonn ca nga ñàkk ca mënoo ci dara léegi ñett ñi bu ngeen xasee xàmmee du sonn sëñ bi man nag yàlla dimbali ma xàmmee naa loolu alhamdulilah macha allah jërëjëf alhamdulilah kon loolu daal nañ ko gën a xam waaw ndax sëñ Jili donga boo xam ne jaar na ci daaray sëñ Mor jaar na ci daaray sëñ Xaadim ci misaal jaar na ci daara yu bari maanaam daal ñu indilaat ko sëñ Jili ne maanaam bëgg a tuumaal sëñ Mor ne wala sëñ Xaadim fa mu nekkoon dafa jàngut wala boog ñu ñëw sax wane dëgg-dëggil naan xel dafa dëgër dafa nangut a jàng yaakaar ci sëñ Jili donte dañoo ñëw indi ne sëñ Mor da koo jàngulut wala ñu ñëw wax liy dëgg gi ne maanaam xel mee neexut te yaakaar nañ la ci te muy mag te comme ni ñu ko waxee rek maanaam jaar na ci daara yooyu man nañ ne xamul dara wala boog njàng mi daal téyewu ko wala yitteelu ko kooku bu ñu ko indilee sëñ Jili nan lay njëkk a jëflanteeg moom bu dee ndax sëñ Jili dina jël ñooñu wala déet
jërëjëf waaw man de moom yàlla dogal nag kuñ ma indil ngir bëgg mu jàng danaa ko jël jërëjëf ma indil ngir bëgg mu jàng danaa ko jël alhamdulilah ndax man li ma xam ci saa bopp moom mooy du ma jëflante bu tar ba tax may jëflante kenn koo xam ne xëy na ginnaaw mën naa caa jëlee leneen lu bokkut ak la mu doon wut si jërëjëf rawatina mooy magub jëm boo dikkee moom man li ma yàlla bind mooy ma maslaa ak yow waxtaan moom lu ma fonk la waaye itam ni ngay nekk ci biir daara ji it danaa ci maslaa ak yow ngir rek li ngay wut si nga xam ko bu ko defee foo mën a jóge ak loo fa mën a jëlee it boo dikkee man lu ñu ma mën a wax ci yow man li ma jëflante yow laay xool rek dëgg la boo dikkee daa la natt su ma gisee ne sam njàng am na ci lu manqué la ca manqué la ma ca ma def ma defal ko ca dëgg la su ma gisee nag la ñu doon defal baax na it danaa seere ne kii kat li ñu ko defal baax na ñu xam ne itam fañ ko jëlee li ñuy wut si fii mën naa am na foofa xëy na dañoo yàkkamti wala xëy na boog dañoo yàkkamti sax laa ko mën a tuddee ndax xëy na man mi damay am dongo yu mel noonu man sëñ Mor yàlla daa def na dongo bu ma yor ñaari at ñaari li gën a bari bu àggul fa ma bëgg mu àgg fa ci njàng damay woowaa juróom xamal ko ne kii kat soo amee foo ko toxal ko ëpp ci man yaakaar yóbbu ko fa ndax man damaa amoon programme dongo bu ma yor am at am njàngam na dem ba xulóoxiyee wala tabaarak su at ma dellusiyee na dem ba yaasin loolu sama nattukaay la woon ma ci natt man bu fa àggul nag dinaa woo sa waajur ne la kat kii maa ko yor man nag nii laa baaxoo doxe comme am na fi ñaari at su fekkee am nga fenn fu ëpp yaakaar nga yóbbu ko fa ñaari at daal yaa ngi koy natt ci mu dem yaasin loolu mooy sama nattu man waaw soo fa àggul nag li gën a bari danaa woo waajuroo ne ko nag daa am nattukaay ba ci am mi ngi fi bëgg a yàgg na am na fi ñaari at te àggul barab sàngam leer yow bu fekkee am nga ko la gën a doy ko am nga ci moom yaakaar nga yóbbu ko fa mooy gënal li ma ciy daw sëñ Mor mooy nit ñi duñ xam ñaare te lañ wala fa naan yow a yow fu mu àgg du man dafa àggul am na ko xam bu indee doom bu fa amee ñaari at bu sóoriwul fu mu dem da yàq sab dara ne diw de sama doom ni mu fa yàgg te xamul dara fekkee wóor na def nga ci li ci man leer ma danaa la avertise ba nga xam ne man bàyyi naa la ko bu la soobee na nga dema téyel ma ndax yaa ma doy wala yàkkamti moo su ma xam ndax man xam naa alxuraan moom du lu ñu yàkkamti benn at ñaari at ñett njéer alxuraan amul loolu alxuraan amul am limul kiwutal kii jàngal daal dana ci góorgóorlu daara joo na ko fekk ku am njàngam gaaw lool ku digg doomu lool ku yeex lool daara joo leen fekk ko fa kon nag man danaa la avertise ba nga xam ne kat lii ci xew wax naa du ma la ko nëbb nag moom ndax nëbb gi rek mooy jur ëllëg mu wër di naan sama doom ji daa yàgg barab sàngam te xamu fa dara te fekk defa li nga man moo tax kuñ ma indil nag ni ma doon jëflante ak donga bee ba xam ne am na fi diir te amul mel nu bëgg damay jàpp ne kam jóge it noonu la mel da caa jéem la man xëy na loolu la ci yàlla dogal su ko defee bu dikkee man tam may jëflante ma sama kem kàttan fuñ ci yem mayam ca waaye daal wax dëgg yàlla lu kenn du ma jaxase kenn moom ndax man lu may mën a wax ci nit it man li may def laa xam waaye la kenn def moom wax dëgg yàlla na xaw ma ndax programme xaw ma ko te li ma wóor ba wóor ma it mooy daara joo dem rek fekk fa ku yàlla may mu mokkal alxuraan lool ku gaawam njàng lool lépp am na ci daara yi amul jenn daara ju tële ñëpp a ngi jéem liñ man noonu laa jàppee ay mbir yi waaw kon daal yaa ngi sagal say morom yi sëñ daara ci yenn kilifa yi nga xam dañuy indi ab dong di tuumaal jaara ja yow doo toppatoo la doon def mais la ngay def daal ngay toppatoo bëgg léegi sëñ ji dafa am loo wax léegi ma bëgg cee kii nga gën ma cee gën a dolliwaat ab leeral muy ki nga jàngal ñaari at mu yem yaasin nga wala boo yemu fa nga xam te ne bii dafa arriéré nga woo ko bu fekkente ne kooku mi ngi taru li mu weesu lépp du tee da ngay woowee juróom wala waaw man moom damay jàpp ne rek bu fekkee mi ngi taru yëpp mi ngi taru nafaram yëpp naa si da ngay woowee juróom ne ko njàng mi kër wala waaw mooy li ma la wax maanaam xam nga doo ab yeexaay laa jublu man ab yeexaay dama ci sama natt it damaa natt ne alxuraan moom li ci digg doomu ci man mooy xale bi ñeenti at la ko war a jàng man li digg doomu ci man loolu la waaw maanaam li digg doomu ci man mooy alxuraan bu ko jàng ñeenti at bu ko yàlla dimbale war na ko mën a mokkal léegi nag kon ki am ñaari at te aggul foofa dama jàpp ne ñeenti at nar na ëpp comme ñeenti at nar na ëpp nag ndax man li ma jàpp mooy ku xas am ñaari at ci daara te demoo yaasin moom li ma gën a rafet njort mooy da nga am juróomi at ci daara door a mokkal yàlla nag moo de waaye sama natt rek laa wax waaw dëgg la lii nag ngir avertise la ngir ñu waajur xam ne kat ki ma jox maa ngi koy bàyyi xel fi mu toll maa ngi koy bàyyi xel li jaar ci maa ngi koy xam jëf indiwul doomam ci daara rek bu weer jotee mu fay ma téye waaye lijjanti ma xale bi fu mu toll wala dara déedéet wax gi it du pour nag force da nga ko war a jël yóbbu feneen déedéet dama lay xamal fi mu toll soo amee keneen ko ëpp ci moom yaakaar nga yóbbu ko fa yow sa jaan wàcc sama jaan wàcc man loolu la jublu tekkiwul ne njàng mi daa baaxut tekkiwul daa yeex bëpp waaye damaa gis na rek su mënee am lu ko gën nangul naa ko ndax ki xamut da nga koy xamal am na waajur boo xam jox na doomam waaye xamul am njàngi doxe su ma ko wax loolu nag moom mën naa ne man de kon tee ma ko yóbbu feneen yàlla xam ne ñu bëree bëri si boo laajee sama daal ñu bëree bëri jóge nañu fa ngir loolu ñu bëree bëri dañuy jóge daal ngir loolu léeg nga wax ko nit la man moom yaa doy man yàkkamti mooy dara daal yow chaque jour doo jëg ci avertise ma ngoog ci ki nga xam ne dafa yéex foofu daal man wax dëgg yàlla sama nattukaay la moom loolu alhamdulilah loolu bàyyi xel sa borom la bàyyi xel it yow a yi dëgg la su man àggu fa doonte góorgóorlu nga ba sonn ni dëgg la faaw nga wan leen ne leen daal lii moo ci xew dëgg la bu ñuy bàyyi bu ñuy jël jeex na loolu rek laa jublu waaw loolu day am na solo loolu macha allah wax dëgg fa yàlla ndax comme que sam nattukaay nga yor bu fekkente ne donc bi dafa xam dan li nga wax léegi am na daara joo am joo dem am na ku fa mokkal lool
am na koo xamante ne bii ci digg bi la am na koo xamante ne bii moom du mokkal wala xamul dara sax na ma yàlla ba ci kàddu dëgg la waaw waaye nag bu fekkente ne bii sëñ Jili doo nga xam mu tawassit la nga xam ne moo ëpp ci daara yi sëñ Jili comme wax nga ko sax léegi ñaata at nga yow est-ce que limité nga say at ñi ko def ci yow mokkal alxuraan wala déet mooy dama jàppal li digg doomu mooy ñeenti at ko war naa mokkal te nattukaay ma ci am wér na ndax ñii ma la wax ne ñoo fi taree diggante 2019 ba 2022 lañu njëkk def fi tari wala boog 2023 dafa ak 2024 muy ñaari at te ci biir ñaari at yooyu bari na fa ñoo xam ne fa daara dañ dale ndax daara yooyu tamit dana bari ñoo xam duñu fa dale dañ fi àggale si waaye man su may natt ñi may natt mooy ña dale ci daara loolu mën naa jàllim juróom ñoo xam ne ci daara dañ dale ci ñeenti at mokkal nañ fa ba tari ba ñibbi 2022 ma ngoog nga xam ne kon damay gëm ne moom ñooñu moom sama natt boobu yóbbal na leen noonu la fa amee ñoo xam ne it bañ sàcc daara ña nga fa ba léegi te wàcc guñ sax am na fa 2019 wala am nañu fa ne ñoo wàcc guñ xoolal loolu rek macha allah xoolal loolu rek waaw kon affaire bi daal man mbir mi daal kon léeg-léeg yàlla léeg-léeg ak jagle la ci def ak jagleel sëñ bi ak jagle la ci def ak jagle la ci def mën naa gis ñetti at am ko ci am nañu ci ma waaye loolu moom loolu ci xiyaas parce que daa am loo xam ne xar baax la moom ñetti at nga moom ci alxuraan loolu xar baax la ko dëgg yàlla waaye li digg doom man ci man ñeenti at la li nga xam ne xel nangu ne ba tey mooy juróomi at su ko xasee ëpp nag mën naa moom dana jël temps gone lu bari bari donte yooyu yëpp moom ki bëgg doom moo ko alxuraan ak yàkkamte bu ci amut mën naa moo ko juróom benn at mën naa fukki at ak juróom laa jàng ko mën nii fukki at ak juróom naa ko door moo ko alxuraan naa ko fi léegi 86 laa tàmm jàng l'an 2000 laa bind kaamil loolu fukki at juróom la man loolu la def ci daara ma amatul léegi door a noppi ci alxuraan yàlla xam na ko léegi amatul léegi koo tee doom juróom benn at jeex na jamono moo soppiku waaye loolu dëgg la te réccu ma ci dara wax dëgg yàlla dara réccu ma ci dara day gën a baax sax waa léegi seen jiiri bu doon jàngal koo xam ne nii comme sax du ma génn foofu xel mi neexut te yàgg na fi te wàccul wala boog bu dee wàcc na saxit àlliwa ji gajaf na lool ndax sëñ jili maanaam day jël méthode jàngal ko xam-xam ngir at yi wala da koy bàyyi mu pour mu bëgg a mokkal rek kii ndax at yi xaw naa bari 15 ans yi mi ngi ciy dugg ba di 16 ans ba 16 ans jëm kaw yooyu kooku nan ngay jëflante waaw foofu jëflante bi ma ci am man ñaar ñi ma seetlu ñu ne ca daara yàgg fa nga xam ne dañ fa juróom benn at door a wàcc ñooñu moom saa bu ñu wàccee damay wax seen waajur ne bu ñu mënoon jàngi xam-xam mooy gën ci ñoom surtout nag dama lay wax ne itam gone gi su wàccee man jàpp naa ne gone gi jàng yoonu njëkk ngir mokkal li mu weesu moom ba keroog muy wàcc man ci moom nattukaay lu jafee loo xam ne moom man sama daara jafe na tëna fa moom maanaam xale buy jàng li mu weesu lépp mu koy tari su wàccee mokkal man loolu bëriwul sama daara dama koy nattuwaay lu jafe-jafe ci man la léegi nag man damay gëm ne it xale bi li muy jàng mu ñàkk a mokk ba mu wàcc mu toppaat mokkal it lu xar baax la sama daara lu fa am la damay bu yàggul am na waajur donc moo ko wax ñaata weer lañuy topp bu dee ku dugg doomu kii xam nga ki am na koo xam day wàcc waaye fii ne romb lay mën a jël bind xam nga romb rek ko mën a jël bind moom dana jàngaat lu jegeem at door wàccaat moom waaye fii ne at daa bëriwut te fi ne man ñi ma seetlu ñuy wàcc ñëpp di jël romb bind sama daara buñu agsee fañ gëjoon lool du tee romb ji day wéy mu laa lay wax ne sama jarbaat boo doom daara ci daara ja bu yàgg di wax ne man sama fekk tout temps dafaa yàgg lu door wàcc mi ngi toppaat nii àgg na ba ci téere suuf bi ba fan yee mu naan est-ce que man damaa jàppoon ne sax li mu jàngoon bu ci accès na am jafe-jafe man na ko du ci am jafe-jafe parce que lu tax du ko ci am mooy lii du yoon wu njëkk jaaroon na ci te da ngay bàyyi xel ne sëñ Mor bind bu ne ba nga ca jaar da nga koo jàng bind jàng ko raxas jàng ko nafa ay yoon mu doon ko fët jeex door koo bàyyi kooku soo cay jàllaat da ngay dikk rek gis xale mu jaar jàll nga xam ne kon ñàkk a mokkal li nga wees bu wàcc man gisuma ci problème man gisuma ci problème léegi nag ki wàcce nag damaa gëm ne moom daa war a mokkal li wees ba kenn wàccaat man loolu moom sama nattukaay ba tey xale bi wàccagul moom du ma ko forcé ci li nga wees lépp da nga koy tari waaye bu wàccee bay toppaat moo xam roma lay jël moo xam su mun lu mu wees da ko war di tari kooku nag saa ma gisee ne li mu wees mi ngi ñàkk mokk foofu yi damay affecté si waajur ne kat awuma ci moom yaakaar ne mokkale fii bu la soobee yóbbu feneen bu la soobee njàngal xam-xam man moom ba tey nattukaay bu la am man daal limité naa ba nga xam daal yor gone muy lawloo yi dem te am yamukaay man du ma ko def am na fa ma ko limité foo xam jàpp naa ne fii mooy yoonu mokkal fii ku fa jaar yoonu mokkal xam nga damaa mas a yor doomi sëñ seexu naa moom sëñ Fallou waaw doon ko jàngal kenn ki mokkaloon na sax ci daara Nasiru Njaay ñu ngi ñuy déglu xam naa sëñ Modou Mbacke mokkaloon na mokkal gu gaaw bi ñu woowee sëñ seexu naa ne ko sëñ Fallou de wax dëgg fa yàlla dafa mel ni xel mi dafa teel xoolal moo doon dëgg mën nga koo jox bind tey dem fee di naan ndox boo ñëwee mu fitt bint bi loolu moom bi ñu ko woowee wax ko ndax it comme que day fay te kilifa la maanaam ñu bëgg koo xamal ne ko xale bi daal njàngam yéex na te niruwuñu ku war a mokkal mu ne daal lim ci jublu lim ci gën a jublu mooy na yor yarab daara ndeysaan moom loolu la ci kii macha li muy génne di ko joxe moom yëgu ko na doom yaroo ci daara ci loolu am solo lu at bari ba te moo mag kii nga xam ne mokkal na alxuraan waaw moo ko mag foofu waaw moo ko mag kooku maa ko doon jàng keneen ki sama benn mbokk ñu xaam si la waaye xel maa naqare woon te xam si la ko mënoon a jàngale la waaye bi ñu woowee bàyyi avertis comme nii nga def nii loolu na siir doxeek moom mu ne ko na yor yarab daara lu mu ci xam baax na
góor waay waaw loolu moom sëñ Seexu naam sëñ Fall macha allah jëfe na noonu loolu di roy waay ci ñëpp nga xam ne xale mën naa ne ci daara ji nga xam ne bu génnee mën naa am beneen jikko mais bu nee ci daara yàlla mën na koo dimbal defal dëgg la loolu surtout doomi kilifa loolu am solo la sëñ bi loolu moom loolu daal waaw defe naa ne am na solo daal lu am solo la maanaam ñu bare bu ñu yóbboo seen doom ci daara dëgg la dañoo bëgg mokkal waaye nañ bàyyi xëy ne mokkal yàlla bind ko ci ñëpp comme yàlla bind ko ci ñëpp it nag nañ xam ne lañ fay jëlee du mokkal donc parce que loolu sëñ bi wax muy yarub daara boobu daf ca am solo lii moom lu ma daf ca am solo lu ma fekke waaw léeg-léeg nga day moom ci waajur yoo xam ne noonu la ñuy mel ñoom seen doom dëgg la bëgg nañ mokkal waaye nag duñ ko jëli ñoo xam ne day mel ni ñoom ñoo cee dogal waaw dëgg la yëf yi yàlla ko yor waaw dëgg la waaw bàyyi xel moom noonu la jëfee ñu rafetlu woon ko lool waaw loolu am na solo xam ne la muy cey joxe la muy bari ak la muy néew noonu xoolu ko maayam yarum daara waaw ngir ëllëg daara ji defar ko macha allah te bu la daara defati li Sëñ Tuubaa di wax ëllëg ku la gis mën naa foog na borom xam-xam nga ci lu wér waaye boo am na nooy yàqu loo am xam-xam ku la gis mën na laa xeeb say mbokk xeeb fa nga bokk dëgg la kon loolu maanaam lu am solo la macha allah léegi kon daal xale bu yàggee ci daara te damay wax ne yàgg daara moo gën yàgg kaso ku bañ a yàgg daara mën ngaa gaaw génn daara bu parewut ci yow mën ngaa génn fii def lu kaso yar bi noppi wut waaw ndax damay wax ne faral di wax ne maanaam dem ba daara pare ci yow sëñ jiili pare ci yow li war a daje yow yëpp mu def ko ci yow ba ñaanal la nga dem yaakaar naa boo demoon fa ban ya gën a bare it yàlla mën na laa dimbali waaye bu sëñ jiili pare wut ci yow nga tëb rek cëppeelu te naa ne cëppeelu lu ne xaj na si yàlla mën naa dogal maanaam tànk bu dem mën na caa xaj dëgg la te boobaa maanaam li yàgg daara mooy mujj gën ci yow ni yàgg kaso wala yàgg ci ay jafe-jafe dëgg la kon loolu am na solo macha allah sëñ jiili ginnaaw bu ñu jógee ci loolu ñu laaj ko sëñ jiili ban façon jàngale lay jàng ban riwaaya lay jàngale waaw man riwaayatu wars lay jàngale riwaayatu wars lay jàngale macha allah riwaayatu wars lay jàngale nga xam ne tey bu nit ki ñëwee sax indaale xafsu da ngay continuer moom wars wala da ngay radd li mu indi woon waaw ca ginnaaw la ma baaxoo woon moom mooy ku ñëw indaale xafsu dama lay jàngal wars man am naa maa ngi fa am rek xale boo xam ne léegi mu mokkal incha allah bi muy ñëw xafsa doon jàng mi ngi tolloon xëy mi fukki si amoon na ko waaye ñun dañu koo tàmbali xëy mi mu jëm kaw di jàng wars di toppaat li mu yor si ndànk-ndànk waaw da koy topp sax ndànk-ndànk moom maanaam ñoom gore bu ñëwee fu mu tàmbalee rek day continuer fa waaye la mu weesu woon bu moo ko tit da koy topp ndànk-ndànk léegi nag loolu waaw ma ngoog lu mu ci man rek lu mu ci man xale bi may wax nii fi ne yaakaar na incha allah bu ñàlla sutura mën naa bokk ci ñi tari déwén te xafs la fa indaale woon te amoon na ci fukki sib nga xam da ngaa continuer ak moom waaw kay fu la wala jeexatu ko mu jëm kaw di ko jël wars maam li ci suuf moom mu koy jël lu jafe lay sax jamono ji ndax da koy tàmm amaan naa fa xale bu jigéen bu am fan yi la fa ñëw moom it moom mi ngi toll sax famaakaane jawaaba moom it xafsa doon jàng moo nag bi mu dikkee comme ni ma la ko waxee li ci bu njëkk laa ko daan def waaye yàlla dogal na comme jamono ji riwaayat xafsa maa ngi koy jàng ba yaakaar naa léegi ma sori ji nga xam ne comme maa ngi koy bëgg a xereñ ci dama yaakaar nga xam ne yow ba ngay def loola dangaa sóor sa digg ak sa borom déet mënu ma ko jàngale parce que xamu ko woon macha allah loolu li nga wax yëpp wax yi koy dund tawxiid la macha allah wars laa jàng moo xafsa waaw waaye rek fi ma toll nii moom ku ñëw mën naa la jàng xafsa incha allah dama foogal ne loolu ci say principe la rek maanaam comme ça ci sa programme la nga xam ne yow da ngay doxee wars bi ba ku andi war xafsa it maanaam yow nga jàngal ko wars loolu laa foogal waaye ñàkk maîtrise la woon daal ñàkk maîtrise la woon waaw moo tax fi mu toll ku indi moom incha allah ñu ngi fas yéene fa ñëw moom alhamdulilah doo fa indaale boo ko bëggee wéyal ñu wéyal la ci loolu incha allah alhamdulilah loolu day am na solo lool macha allah dañuy gis ne maanaam daara yi léeg-léeg nga am kilifa goo xam ne maanaam daf lay jox doomam xaw a wane ginnaaw lool ca daara ja xaw ma nag sax agsi na sa daaram déet doonte bari na ci daara yi maanaam topp tooga du war wala géej ga wala sax lañ sartoo di ko joxe maanaam danay faral di yeex wala bokk dana faral kii ndax loolu dina gaar sa jiile wala déet waaw loolu suñu moo fépp lee moom nit ñi wax nga yàlla bind noo xam ne moom ñenn ñu nekk rek ak nañuy doxee waaw dëgg la waaye nit moom day ñëw ci daara ja bëgg fa indi doomam nga am loo séq ak moom sax tax nga woye faral ko lool dëgg la waaye nag la mënta ñàkk ndax doon ko yor dund ba yow la war dëgg la waaw ki la ko jëlal bëgg la koo jàngalal bëgg la koo dundalal kooku xam nga ne ko am na lu mu gàlloo même bu ko dundul itam bu dee wutib dund di ñëw it biir daara ji mu nekk rek am na yu ko fa war ndax bu dee fonce ba ñuy jëfandikoo courant ak yëpp loolu day am lu cay war ma jàpp ne yooyu yëpp nag kon yow waajur yi duñ la ko woye falal weer dee war ngaa mën a xalaat ne sama doom kat fa mu nekk nanga war ndax sa biir kër gi am na yu la fi war te yi la fi war sa doom jee ci la bokk waaye da nga gis koo xam ne bu dikkee loo ko woye falal da nga gis mu sàggan ci su ma dalee nag man du tee léeg-léeg danaa woote
su fekkee mën naa la ko wax léegi nag am ñu la yàlla bind ñoo xam ne ngeen rus ba nga xam ne am ñoo doog mën a wax ak ñoom soo waaye nag ma xool ci biir daara ji koo xam ne ñoo seq liggéey bi te xëy na mooy man war na ca mën a wax mu wax ak ñooña waaw man daal katagus bi laa ci moom daal biir daara jur naa fi ñoo xam ne moom li ma jafe man ñoom danañ ko mën a wax te bu ñu ko waxee ku ñu ko da nga xam dëgg la itam ndax dëgg suñu mor ko dégg xam ko moo tax noonu daal dimbali ma ci ba nga xam daal nañ ci am solution daal loolu de solution dëgg la kon de bu yeboo ku koy déglu rek sëñ daara yi ngeen ut ay secrétaire yoo xam ne am njaayeen boo xam ne moom du faale kenn rek waaw bari na ci lool sax loolu day mel na ni ñëpp lay dal de moom bari na ci de moom waaw mu ngoog daa mel ni am na mbokk muy yëngu ci ligne bi salaamaaleykum waaw daa mel dem na numéro nga fàttali numéro waaw 88 628 19 05 88 628 19 05 ñu ngi nuyu mboolem waa Guy Mbind ni ñu ko waxee woon sànq rek di ziar baax Serigne Moustapha ibnu Serigne Sidil Muxtaar Mbacke di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér waaye noonu la ñu nuyu baax soxna May Mbacke ibnu bintu Serigne Sidil Muxtaar Mbacke moom it di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér di nuyu mbooleem ñi nga xamante ne bii ñu ngi ñuy teewlu ci keppaaru daara yi di ciy ànd ak Serigne Djili Diop di borom xam-xam lool yàlla ne ko yàlla defal jàmm bu baax a baax te yokk ay kemam bu baax a baax ci liggéey bi muy liggéeyal yàlla waaye di ko jaar ci buntam Cheikhul Khadim yàlla na ci yàlla yokk ay kemam bu baax a baax te yàlla defal ko ndam bu baax a baax a baax Serigne Djili ba tey du xam naa duñu la bàyyi ndax damay gis ne association maam jàppale daara yi dafa waroon a am wala boo kenn ku nekk daara ja nga nekk am ndey daara yeeg dëkkandoo yi yëpp dajaloo jàppal la ci daara ji ci benn côté ndax loolu it dana ci baax ndax am na ñoo xam ne sax liggéeyaluñu yàlla ci alxuraan waaye ñu ngi leen di jàppale ci yu mel noonu ndax seen jiil am na social yoo xamante ni bii dañ ñu ngi kilifa yaa ngi dajale lum néew di ko jàppale ci daara ji Tabaski la wala màggal la wala lu mu mën di doon rek ndax loola maanaam dana faral di am wala seen jiili maanaam daa doon koo xam dafa bindoo noonu li ñu koy jox akas néew dox alxuraan kenn mënu koo fay ca lay yem di ci ak ci ngorom wala am na ñoo xam te ne bii ñu ngi jël daara ji en charge donte la ñuy lay jox sax xooluñu ko ndax loola social yooyu seen jiile ngi koy maanaam dund ak ñi seqal daara ji wala déet waaw jërëjëf sëñ Mor mooy lu am solo te mooy xëy na daara moom toujours danaa faral di wax ne lu ma dégg woon sax suñu affaire ñang ndeysaan yàlla ko yàlla dolli wér te sàmm ko mooy wax ne daara nit ñi dañuy jàpp ne sëñ daaraa ko moom dëgg la waaye daara moom ki ko taxawal moomu ko dëgg la ndax sun borom ba ne fii bu yóoti nadina allah an turfaa wa yudkara fii hasmu waaw yàlla moo digle ñu taxawal ay kër yoo xam ne dañu fay jàng turam bi muy alxuraan kon yàlla moo digle ñu taxawal ay daara su ko defee daara yoon ginnaaw yàllaa ko digle kenn ku ne war caa jàpp sëñ Moussa Diom Ndar di wax ne suñ borom bi mu ne fastamsik billazi uhiya ilayk innaka ala siraat mustaqim wa innahu la dhikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun wa sawfa tusalun di baat bu diis boo xam ne du mat a bàyyi xel la alxuraan yow yonent bi la ko yàlla jox yaag saw nit te dees na leen ko laaj sëñ Moor ki toog ba ëllëg yàlla di ko laaj yow noo defoon ci alxuraan mu ne man aw moon daara dëkk moo nag daara wala dëkkoon nag daara waaye daaw ma dimbali daara sama dara daaw dem ci daara kooku sëñ bi aw layam xam nga jubut te sëñ Sambay daan wax rek nekkal kuy jàng kuy jàngale wala ngay jàng wala nga bëgg wala ngay dimbali ñu jàng te bu nekk juróomeel kon nag el ko mais ab addis la sax day mel ni fataali ma ngoog léegi bu soobaa kon nekkoo ci kenn ci ñooñu loolu damay jàpp nit ñi war nañu ko bàyyi xel léegi kon moom lu war a am la mooy daara fu mu nekk nit ñi nañu yëg ne koñ bu amul daara niñ góorgóorlu ba tabax jàkk noonu la ñu war a góorgóorlu ba defar daara waaye ku ne xam ne koñ bu ne ñu ngay góor ba am fa jàkk de waaye daara moom menn suñu moo ñëw rek bëgg daara di dimbandiku di lijjantiku ba am baax da am daara ngay romb daara yi fu nekk nag pàkk yu aggut yi sën yi barab yoo xam ne sëñ bi amul courant fu nekk ña fay bokk daara waaw allahu akbar sëñ Mor lan moo tax ñuy bàyyi ni ñuy def loolu kon dañoo gëm ne yow sëñ Mor yaa moom daara ji te waruñu war a jàpp loolu li ñu war a jàpp mooy daara ji société la boo xam ne koñ bee ko bokk société la bu ñu defal yàlla allahu akbar société la yàlla tabaxalal ko daara doomi julli ñu dafa jàngal xuraan kon loolu man may gëm ne lu war la nga xam ne ñoo war a jël sax sëñ Mor en charge jël sëñ ji ak daara ji yëpp ñoom ñëpp loo leen war ñoom waaw loolu moo leen war ñoom moo tax ku dëkk ak daara yow war nga di neen ko daara la nga man nga di ko yóbbu ci daara ni nga ko waxee nii nag muy association boo xam dañuy jàppal daara ji wala yu mel noonu xëy nañu mënu yoo teg baaraam ci ne ñii ñooy def nangam ca daara ja ndax du lu sax loo xam ne dañ ci fay teg baaraam li ñu mën a wax daal mooy waajur yi dëkkandoo yi ma saa bu añ jotee
kenn ku nekk dana tibb ab bool ngir daara ji loolu moom ñu ngi koy def loolu nag ndimbal la wax dëgg yàlla muy ndabal daara yi nga xam ne moom du am solo la te suñ mbokk yi maanaam association bi Touba ci kanam liggéey ci liggéey bu rëy rëy ba mu tasaaru ci dëkk bi léegi loolu moom accès ne ndaamaatu gee te ma ngi fay tasaaro loolu ndimbal la bu baax a baax ndax ku ne xam ne ne yor ay donga war di leen toggal ñoom ñëpp ba la war ci ñoom nga di ko def yombul lu jafe-jafe la kon ñoom bu ñu tibb ay bool indi ko loolu ndimbal loolu moom loolu moom ñu ngi ciy sant yàlla baax di ci sant suñuy dëkkandoo waaye di ci sant ñu ko def ak fu ñu ko waa defee nag ndax ku ko defal sëñ Mor sëñ ji jëm ko defal ku ko defal sëñ Jili sëñ Mor ko defal ndax daara yëpp benn wax dëgg yàlla wallaay dëgg la loolu laay wax waaw mu ngoog man jàpp naa daara sëñ Jili mooy loolu wér sëñ Mor loolu wér ñun ñëpp benn tool bi ci nekk di ci bay toolu sëñ Tuubaa bi alxuraan ci lañ nekk di ci bay kon fu ci waay nekk rek yaa ngi ci tool bi tool bi yaatu nag waaye ku ci nekk fu ci waay nekk jàpp na yow la fa nekkal su ko defee nag kon danañ ci soññee nag ba nga xam ne ñi dëkk ak daara ji itam xëy na ñu yàlla man loo dara nañ xam ne daara ji sëñ Jili jo moomu ko daara sëñ Mor ji sëñ Mor moomu ko nañuy góorgóorlu ba seen loxo ne dem ca daara ja bu ëllëgee dañ leen koy laaj de ki dëkk ak sëñ Mor bu ëllëgee dañ koy laaj sëñ Mor daaraam ji nga dëkkoon loo ca doon def loolu ñëpp dañ koy laaj bu fekkee defoo ci woon dara day booba tontu du rafet kon nañ xam loolu dëkk bi it ñu nekk da rawatina moom nga xam ne sëñ Tuubaa da ko sancoon ngir jàng ak jàngale képp ku fi nekk ci toolam nga nekk te nee woon na ku ne sama tool ku ci xëy maa warul añ xanaa taalib bi nekk bëgg naa joxal sëñ Tuubaa sugal sëñ Tuubaa añ taalib bi bëgg na ko waaye ñàkk xam rek ñu gën a baax dañoo ñàkk xam rek waaw est-ce que sa kàddu gi war te gën a yaatu ba ñu xam ne maanaam responsabilité daara ñoom la war dañ ko war a xam nag dañ ko war a xam te sëñ Mor jàpp ci daa yomb maanaam fii ne bu ñu jàpp ne ki am alal rek moo ci mën a jàpp maanaam sëñ Mor ki dëkk ak yow ku weer jot weer dee mu ñëw yëkkati téeméer wala ñaar téeméer ne lii kat moom dong la am waaye dama nga defal ko ci courant daara ji doon te doom nekku fi doon déet bu mu xool fu doom nekk bu mu xool fu doom nekk dañuy jaw ne rek fi seen doom ne lañ war a léegi nag yow sa doom fi mu nekkut boo fa deful fa sa doom nekk ku fay def wax dëgg yàlla loolu de moom soo bëggee ñu def fi sa doom nekk dangay def danga boo bëggee ñu def fa sa doom nekk defal fii sa doom nekkut dëgg la yàlla daa am fu la ju toll ku ko lebal lay fay de dëgg la yàlla wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axihi maanaam fi ne saa buy dimbali sëñ Mor rek yàlla di la dimbali fa nga nekkul yow loolu moo tax kon daara ji nga dendal kamaa tarin tuddaan ma ngoo léegi nag kon daara ji nga dendal bul ne sama doom la nekku fi yow jàppal ne daara ji néegub yàlla la ni ngay demee ci jàkka ji di ko bale di ci am tiyaaba di fa taal lamp di ci am tiyaaba noonu ngay balee daara ji am tiyaaba noonu ngay taali lamp am tiyaaba soo mun doo lépp nag jëndal sa la nga am def ca jëndu saabu jox sëñ Mor da ko mën njariñ jëndu daal yóbbu sëñ Mor ne ko xool doo nga amul nga jox leen jëndu basang sëñ Mor yi xool yu yomb yi xool yu yomb yi dem doo nga yi tilim la nga ñëw ne man damaa bëgg fóot tey sëñ Mor sax na wut saabu waaye man dara waaye man fóot dong laa man sëñ Mor jox ma saabu fóotal dong yi sëñ bi liñ mën a liggéey yàlla yomb na kon nag li laaj bi sax ñëw ko ndax dama la bëgg wax ne lii la nit ñi waroon a xam malheureusement nag ñu bari xamuñu ko ndax man bu ma xamee ñoo xam ne ngay def ca daara ji te mu wér mooy doo ngay jaaroon ca daara ji wax da ngay xool sëñ Mor da alxuraan mi sakkane doo ngay jaaroon ca daara ji de ñoom at mu ne danañ góorgóorlu donte ñaar fukki junni dañ ko jël xool daara ja maa ngi ñuy di ko fa ñooñu xam nga ne bu ñu mënee dañ defar daara ja loo tax sëñ amoon sax loo xoon rek ku may dimbali gaawal rek balaa sama doom jërëjëf sëñ ba sama doom ngay màgg dama sawar ko dimbali de yaakaar naa la ma waxoon léegi ñëw na ci daara yëpp ñëw na dafa barkeel ba jeex na ba ca sot daara yi jeex na ma ngoo kon loolu rek ma yëf yi ba mu koy wax waaw maanaam yàgg na lool yàgg na moo dara ñëw berego daara dara ñëw fu boobu nga ber fi daara ba say donga di ci jàpp te buñ màggee mu gën a baax jeex na ma ngoog te incha allah day gën a baax day gën a baax fi bàyyi ñuy jàngit buñ màggaatee fekk ñële rek jeex na ma ngoog noonu rek lay demee noonu rek lay demee macha allah yàlla na ko yàlla barkeel te ñoom it ñu yàlla bu leen cat amiin ci barke alfa yàlla ñu continuer seen liggéey amiin amiin di barakatil qur'an karim amiin waaw damay doon gis maanaam ñu fi maanaam ñu xaw di ignorer donga yenn yi nga xam ne bi ndax daara ñetti daara la daara jiy jàng ñibbi ak jiy jàng toog ak jiy jàng yalwaan nga xamante ne bi loolu naka àdduna sosoo ba tey daara yooyu moo fi am ki am day jàng ñibbi ndax seen jili moom dafa am jàng ñibbi wala dafa am yëpp ay jàng toog la ay internat wala dafa ay jàng ay externat ok ñun moom bu dee daara yi ñaari xaaj la comme ni nga ko waxee am nañu jàng féete ci daara ji ñu ko wax ay internat nga xam ne ñoom seeni waajur dañuy waru la war ca daara ji seen kem kàttan su ko defee ñu ànd ak ñoom yor leen di leen taxaw ñu féete ci daara ja bari fa ñoo xam ne dañuy jàng di wàcc nga xam ne ñoom bu ñu jàngee bi muy di ñoom ñibbi bu ngoonee ñu ñëwaat bu 6 heures wala bu guddee ñu leen ñibbi waaw ñaari xaaj yooyu lañ fa am ñun waaw ñaari xaaj yooyu lañ am ndax sëñ Jili moom am na vision pour boole daara yi cosaan comme ni ñu ko waxee maam daara yoo xam te ne dañuy jàng di kii yalwaan yi
wala sëñ Jili moom ko bëggee yemale ci ñaari xaaj yooyu rek wala mi ngi préparé jeneen daara jom néew si dool yi nga xam ne dañoo bëgg joxe seen doom ñuy jàng maanaam di dundal seen bopp sëñ ji li leen jàngal ndax sëñ ji la xëy na mën naa am sëñ Moor bëgg na koo jox doom waaye amul lu mu fayee te bu sañcee daara yelwaan it danaan siiw jox ko doomam tarbiyewu ci daara ji ngir di sonal boppam di ut lim lekki ndax sëñ ji mi ngi préparé daara yi wala déet ok jërëjëf sëñ Moor xam naa man daara jooju muy dong nga yelwaan yi mën naa ne jaar naa ci ab diir ndax sëñ Xaadim jamono yi muy yor daara jooju nga xam ne 2010 ba 2015 ma nekk fa daara jooju la ñu yoroon xam nañ mooy ji nekk dara ngoog jooju moom koy ñaan yelwaan yi waajur yi li ñu daan warlu daanaka fi sa doom nekk li gën a bari looy fay agul sax 5000 boobu loolu fa amoon xam naa ne man dund naa ci coono yoo xam ne nag metti na metti goo xam ne lu ma ci delloo li ma cay delloo du yomb sëñ Moor bul tax gaa yi bëgg sas daara yelwaan déedéet xam nga man li ma dund laa man waxuma keneen man naa li dund ma ko man waaye man daal wax dëgg yàlla dundoon naa coono boo xam ne metti woon ndax sëñ Moor booba ay tëdduwaay daanaa ci daara ja waaye xam nga tabaxum néeg wax dëgg yàlla du yomb ab néegam nga tabax ko woon sotti pour nit ñi doo ngay dëkk ci man jafe woon na ma lool te woo naa waajur ci anam gu ne ngir ñu tabaxal dong am ni waaye mënu ma ko am loolu nag moo doon sama problème moo tax dala ci wax waaw li wax ne lu ma xalaat la ndax ndeysaan nit dina am doom bëgg mu jàng lool day am waaye ndeysaan du mën a fay ndax dañ ne bu ñëpp defee internat dina am ñu jàngu jeex na ndax tey bu sëñ moo defee internat sëñ jiit def keneen def waaw am benn sëriñ taxaw fee bëgg doom jàngu lool xem même sëñ jiili te amul lu mu fay te am na kersa ngir ne sëñ jiil may sama doom di jàng dëgg la te boo newoon daaray cosaan a ngi nii maanaam dinañ la song ba nga tiit loolaa tax ma jàpp ne waaw maanaam xëy na ñëpp mënuñoo jàng ci internat waaw te it am na ci ñu bëgguñ seen doom di jàng di wàcc ndax xam nañ ne waaw maanaam féete mooy gën te sax moo gën sëñ daara dëgg la waaw looloo tax xëy na ma jàpp ne waaw am na ci yooyu maanaam bu dee internat rek ka fi ne am nañ duñ jàng dëgg loolu moom bu dee cosaan fi nekk am na ñooñ seen doom duñ jàng dara jarulu leen ñu génn fii ñaar yi moom faaw ñu ànd ñaari faaw ñu ànd waaw loolu tax man na foofu sëñ Moor na fi interpellé suñu sëriñ su baax si ndax day mel ni ñoom yàlla baaxee na leen li gën a bari mën nañoo taxawal daara doo ngay di jàng duñ fayu kenn lu ko waral mooy sëñ Tuubaa barkeem bu yaatu bii nag ku ne xam na ne kenn ëppale wu leen ci wala mën naa ne bokk lépp ñuy jox addi ñoom lañu koy jox kon daal jàpp naa ne ñoom am na wàllu ko xam ne ñoom la war féete nag ndax man mi dox dëgg yàlla nag ba may jàngit fayu ma dara dañ maa jàngal ba ma mokkal ngir jëm yàlla mosuma fay benn dërëm sama waajur yoxiwu dara sëñ si Abdou Khadre gàddu lépp ordonnance yëpp moo gàddu woon te ba léegi noonu la bari ay morom yu mel noonu kon jàpp naa ne ñoom it ña ko ca defagut nañ jàpp loolu seen rôle la maanaam ñun war nañu de waaye ñoom la gën a jàppani nag ndax sëñ jiir ji moom toogul ci daara ji mu ko di xalaat kenn ñëw di jox ko addee maamam loolu kenn xalaatu ko mu ko ci àdduna ki nga xam nag fu mu toog nit ñaa ngi yëkkati seen alal di ko jox ngir jëmmi sëñ Tuubaa jàpp naa ne kooku nag war loolu na samp daara jox ngir jëmmi yàlla lay doon maanaam maanaam jàpp naa lu war la lu mënta ñàkk la waaye nag man moo ko doon adressé moom sëriñ si la ko adressé moom sëriñ si la jàpp ne moom war nañu taxaw ay daara yu bari sax penc mu ne da ko war a am penc mu ne dafa daara spécial joo xam ne borom penc ma lañ koy tuddee ku bëgg a jàng ngir yàlla dem jàng amul kii amul kaa man daal loolu laa xalaat ne suñ classe yi ñu bàyyi ne ñun ñu jéem a séq ak nit ñi loo xam ne danañ mën di jàngale di mën a faj yenn soxla yi mën a toog ci daara ja donte nag wax dëgg yàlla daara internat naa ci yee ñu bare bari wax dëgg ñu bare bari ni ñu ko jàppee demeewul noonu ndax sëñ Moor soo ubbee daara bu fekkee ne da ngaa ne ku fayul du jàng daara ji du taxaw moom parce que ñëpp mënuñoo fay ñun ñi yor daara yi da nga ciy yor mbooloo bu fekkee ne fukk lañ ñett ñi mën na bañ a fay te dañ leen yóbbaal ngir jëm yàlla ñii say mbokk lañ ñii say xame lañ ñi am na loo séq ak ñoom bala ñoo fay mu yàgg lool ñenn ñi dañuy tàmbali fay ba yàgg seen liggéey am jafe duñu la fayati kooku mënoo ko génne dañ ciy gàdd loo xam ne social lañ koy tuddee boo xam ne day baaru nit ñi nag ñu bare bari buñ gisee daara dañuy analyser rek fukki dongaa fi nekk ñëpp a ngi fay kon war na am nangam yàlla xam ne nañu umpale daara rek dañu umpale daara te loolu nag man damay wax ne li ma ciy wax man ñi may jëflante ñoo ko mën a seere parce que waajur yi may jëflanteel ñoom ñoo mën a seere ci ne ñi may jëflanteel ànduma ak ñoom ci fay rek ku man fay ku may doo jàng déedéet doxewuma noonu des na la soññ nag ngir nga xam ne sa doom da nga ko war a dundal waaye nag ñi ngi ciy def suñu kem kattan loo xam ne yàlla rek lañu koy defal ndax dañoo gëm na liggéey waaye nekkit faaw nga liggéeyal ci yàlla te ñun alxuraan ci lañ nekk kon na wér nit ñi ne mu mel ni man ak samay morom ñi ngi yor internat am ñuy fay de waaye ñi ngi yóbbaale ñu bare bari ñoo xam ne fay ñu surtout man damay seem daara yi ñi gën a mën a mokkal alxuraan ñi gën a bari mooy ñu dul fay loolu lu ma seet la suñu moom ñi gën a moom daara yu bari boo fa demee ñu dul mokkal ñu dul fay ñu mokkal ñi nga xam ne seen waajur mënuñoo fay lu ma seetlu la moom lu ma si kon buñ noon ku mokkul doo jàng àq jooju man ñëwuma ko ku amul doo jàng déedéet man loolu àq jooju ñëwuma ko waaw ku mënta fay doo jàng moom comme que analyser nga ban xam ne gis naa ko wér ñi dul fay daan ñaari bokk nañ ci ñiy tari ñi gën a bari ñooy tari léegi nag yow nga ne woon nag ku fay doo kii loolu jooju àq man du ma ko gàddu màbb nga lu bari boobaa ndax dañuy liggéey yàlla Sëñ Tuubaa nag te kuy liggéey yàlla Sëñ Tuubaa faaw nga am loo gàddu doxi noonu ñu ko ci dox wax dëgg yàlla moom waaw doxi noonu ñu ko loolu de lu am la macha allah sëñ ji li tontu bi am na solo lool macha allah
kon ñi ngi fàttaliwaat ne yéen a ngi ànd ak Baol Média FM 88.5 képp koo xam ne bëgg nga ñëw jot ci jataay bi rek wootal ci 88 628 19 05 88 628 19 05 ñu dalal tey jàmbaari alxuraan muy Serigne Djily Diop imam fee ca jumaay Guy Mbind kon yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi ñuy bàyyi xel ci Baol Média FM 88.5 képp koo xam ne bëgg nga ñëw jot rek wooteel ci 88 628 19 05 88 628 19 05 mooy fi ngeen di ànd ak ñun incha allah pour jot émission bi kon ñu ngi leen di xaar bu baax ci numéro yooyu nga xamante ne bii moom lañ fi dugal kon képp koo xam ne nii rek bëgg nga dugg ci émission bi rek ñu ngi lay xaar foofu ñu ngi nuyuwaat bu baax sëriñ Abdoul Fatah Mbacké di ko ñaanal jàmm ak tawfeex moom mi nga xam ne moom lañ dippee émission bi macha allah mu duggoon dugg bu am solo sëñ Djily ba tey fi ñuy duggaat mooy sëñ Djily dañuy gis ndax loolu yaa ngi ci rabita bi topp ci sëñ Moustapha Mbacké Ñaaxar ndax liggéeyu rabita bi yenn daara yi ñu ngi ciy gis seen bopp ci pour ay social wala maanaam taxawu sëñ daara yi wala ci wàllu dund wala social rek ndax loolu yéen a ngi ciy dox bu baax a baax ndax am na dégg naa ñu ne ba nga ci duggee ba tey macha allah liggéey baa ngi dox maa ngi koy dégg ndax ñu nit dañoo bokk ci xaaliya guy fële sura waaw ci Xaan Touré ndax liggéey bi fi mu ne nii ci nu ngeen ko jëlee ak it nan la ci sëñ daara di gis seen bopp daal jërëjëf sëñ Mor ñu ngi nuyu sëñ Xaali Jaxate mi nga xam ne mooy jiitu rabita bi di nuyu sëñ Moussa mi xam suñu jëwriñ ak mboolem mi ñu seqal xaaliya Guy Mbind rabita bi sëñ Mor lu am solo la lu am solo la bu dul woon dara xamante gi nga xam dañ koy xamante ñun sëñ daara yi loolu da koy jar ndax fii ma toll nii fi ñu toll nii xaaliya Guy Mbind moom tax na daara yi ne Guy Mbind yëpp xamante nañ loolu rabita bi am moo ñu ko may kon day mel ne wuy na aw turam te mooy lëkkale gi mu lëkkale sëñ daara yi ñaareel ba it mooy wax dëgg yàlla ñi ngi seetlu na it ku ci am ngant jafe-jafe ci yanam mbooloom dañ ànd seeti la lañ am danañ ko yegg dimbalee la ko loolu yi njariñ la ba ci des mooy ay am na ay social yoo xam ne day ñëw am ak fu mën a bàyyi ko accès ci rabita bi jaar ci xaliya yi léeg-léeg mu agsi ñun te sëñ Moussa woo kenn ne ko am nga fi ñàngam ci ceeb ñëw jël si ko yooyu yëpp ay njariñ la daal suñu xaarim yi ma nekk maa ngi fàttaliku jamono yi am na ay wanag yoo xam ne defe naa mairie Touba ñoo ko maye woon wanag yooyu daara ji bénéfice woon na ci muy wanag yu am solo yoo xam ne wax dëgg yàlla bari na bari yu ñu ko def boobu yi suñu daara ji amoon na ci kon loolu ay njariñ la wax dëgg yàlla kon daal gis naa ne moom ay njariñ yoo xam sax ba fan yi rek maa ngi gis ñuy waajal sax ay wanag yoo xam ne ñu ko bëgg dimbali waa daara yi amuti wanag kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam daal rabita moom am na solo lool bi ci des yëg nañ ne ku ci am jafe-jafe foo ma nekkit mbooloo mépp danañ ko yëg ànd muy rabita bi taxaw la taxawaay boo xam am solo la kon bokk ci moom moo gën ñàkk ci bokk wax dëgg yàlla bokk ci moom xamante bi donc xamante bi rek jaroon na ko dafa ëmb wa taawun alal birri jeex na ma ngoog te ñun daf ci jeex na moo tax xamante ji moom ak ànd ji ak bokk ci daal man maa ngi laabiri képp ku ci bokkut mu fexee cee bokk ndax dana tax ñu xam la dana taxit bu jafe-jafe dikkee ñu mën laa taxaw ndax kuñ xamul nag doolu ñu mën a dimbali nit ki ngay dimbali da nga koy xam ngir ñu xam nag da ngay bokk ci benn xaliya te dina jafe waaw ñu fekk sëñ Djily di ko néewal doole waaw te ko koy néewal doole gestuwut gis mbooloo jeex na loolu nag si booba nag buñ la fekkee sa daara parce que pexey daara yu daan pexeel daara bari na kay léegi nag jamono bi am nañ wéeruwaay woo xam te ne bii boo dee néewal doole sëñ Djily loolu sëñ Mor te sëñ Mor am fu mu bokkoon bu wootee rek mën ngaa gis mbooloo wala gis kilifa goo xam ne da ngay jàpp ne sax sëñ Djily xamutoon fii bu ko defee loolu moom kaaraange la ci am solo la kaaraange la ci képp koo xam ne bokkoo ci waaw ma ngoog loolu am na solo la gis naa ne am na njariñ moom lu mat a bokk la wax dëgg yàlla waaw loolu am na solo baax a baax am na solo dégg naa léegi macha allah mi ngi dox mi ngi dox macha allah wax dëgg yàlla ñu ngi dégg nañ ci sa taxawaay baax a baax alhamdulilah ndax yàlla kon ñu ngi la ko doon jëwee waaw alhamdulilah ndax kon yàlla gën a def la amiin dolli la jàmm amiin ba gën ko mën a taxaw loo ci def daal doyut amiin ndax li nga naan fa yow mun du man àggu fa dëgg la ba ma loolu di fekk si fa macha allah wala booba gëj nañoo gis bépp nañu moom alhamdulilah kon góorgóorlu ci bu baax incha allah ndax li la fal faaw noonu nga war a mel rek dëgg la macha allah alxuraan moo la fal dëgg la kon bu ñu wootee kuréel boo xam ne alxuraan la tudd ko rabita ñu dugal la ca biir da ngay xam ne lii ma fal nag kon naa gën a suuxat mu gën a jëm macha allah ndokk macha allah incha allah kon loolu am na solo la point boobu léegi sëñ Djily man li may laaj mooy ndax rabita jóg na ngir xale yi di taxawaalu ci jumaa ji ndax ñooñ ci daar la ñuy jógee wala boog dañ leen a boyal noonu wala boog maanaam xam nga lu leer ne ci daara lañ bàyyee ko ndax na léeg-léeg nga dugg oto boo dañuy xas daara yi yëpp yoo xam dawatina daara cosaan yi sama classe gi naan dongo yi yalwaa nekk ñooy taxaw fi ak yooyu est-ce que maanaam sëriñ bi nga xamante ni bi comme ni nga yeesa dongo fajar mu jàng
bu dee daa war a yelwaan yi bu yelwaanee 9h mu ñëw jàngat est-ce que kooku moom dongam di nga ko gis jumaa ji mu taxaw kon maanaam loolu est-ce que yéen waru leen cee taxaw yéen ñi nga xam ay kilifa ngeen mu mën a àgg suñu xaal yi doon te suñu xaal yi xamante ne suñu wëllëre la waaye yéen ñi nga xamante ne bi it maanaam responsable ngeen ci liggéey bi est-ce que waru leen a maanaam jéem a taxaw loolu saafara ko ndax tey jii boo toogoon fii ba 9h di ñibbi man fi dama fi jóg 1h dama fi jóg heure bu ne mais bu ma demee ci jumaa dama fi gis ay xale yoo xamante ne bi maanaam ay dong la ñuy tuddtoo ñooñu ay dong wala nan nga jàngate seen mbir ak ñan la ñu yor lan lañ leen di liggéeyloo ci dëkk bi dañuy jàng wala dé jërëjëf sëñ Mor man nag maa ngi sant suñu borom ndax yàlla dama bind dama rafet njort bu baax ci sama bopp waaye rafet njort ci keneen ku maa doon alhamdulilah sama xel mënut a xalaat mukk ku mel ni sëñ Mor jël engagement samp daara ne day jàngale ay waajur yëkkati seen dem jox ko mu bàyyi xale yooyee ñuy ne ca jumaa ja guddi ak bëccëg suba ak ngoon te sëñ Mor lijjantu fi nekk loolu moom jàpp ma ne kenn am na sañ-sañ def loolu wala kenn am na fitu def loolu mu jàpp mënu ma ko jàpp kon ña ma gis ci jumaa ñuy taxawaal waxtu ñu mën a doon la may gëm mooy dañoo nekk ci jamono ñu dawe nga xam ne dañoo daw ñëwuñ ci seen digalu sëriñ daara wala boog muy waxtu woo xam ne ñoom dañ ko dul jàng ndax xëy na programme daara yi mën naa wuute am na koo xam ne xëy na suba gi lay jàng ngoon gi jàngut wala timis gi jàng wala yu mel noonu nga xam ne kon waxtu ba mu fay nekk daa jàngut léegi nag su boobaa li nga ci wax mooy li ci nekk mooy rabita bi moom war naa mën am taxawaay bu toll ni wut mbooloo moo xam ne commission boo xam ne spécial ngir ramasser donga yi di xam ci lu nekk lay doon bu ko defee loolu dana ko may mu xam donga bu nekk ci lu mu nekk su fekkee ne am na donga yóbbu ko ci suñu daaraam mu xamal ko ne sama donga la heure sangam jàng ko moo tax ma ne jumaa ji def nanga maa ko sant soo ñu xam ne loolu la nag moom sëñ daara am na est-ce que loolu lu jaadu la sax nag lan ci heure sangam yooyu nga xam da nga koy yebal ne ko waaw wala jaadu na wala ok xam nga itam li baaxoo am mooy miinoon nañ ab sëñ daara donga bi yalwaani suba xëy na yalwaani reer loolu mooy li gën a siiw jëmmi dem ca jumaa ji wuti xaalis nag moom loolu du cosaanu daara moom loolu magi daara yi ñoo ko daan def loolu du cosaanu waaw magi daara yi ñoo ko daan def maanaam magi daara yi moom ñoo daan làqatu ci lu sëñ daara bi yebal ay dooga ñu yalwaani xaalis waaw du ñàkk nag ay benn daara xëy yu am waaye daal lu xewee la daal maa ci ay jamono ci ginnaaw jumaa ji moom wax dëgg yàlla bari na dong yu fa nekk li ñuy liggéey mooy ku leen romb ñu topp la sëñ bi yàlla nga fi yàgg nanga ma ki nanga def nañ ma ko loolu nag man li ma ci xam mooy ña ko daan def daawuñu ko def ci ndigalu sëñ daara ba waaye magum daara ma daara yi mooy daan yebal waaw sëñ Jili 4 heures boo doon voyage nii di dugg ci biis yi 4 heures ci fajar gi da ngay gis dongo yi 4 heures xam nga ñaari kuy orelu heure yi ngay jóg waaw léegi man dama koo defati ko waaw te xam nga dañuy tuumal daara yi rawatina daara yi cosaan yi ndax dañuy jàpp ne fi mu ne dañu boyal xaalis rek ne leen uti leen am xaalis te heure boobu ñëpp xam ne heure jàng la heure jàng fajar njël maanaam bu timis jotee it heure jàng marax la ndax daara yëpp xam nañ ne am na marax am na njël léegi nag heure yooyu nga leen di gis ba pare yow nga xam ne ab sëñ daara nga doon ta internat nga wala daara cosaan nga yor mais comme li nga wax daara yëpp daara sëñ jiili la daara cosaan yi sëñ jiili nitu daara la pour dire gisee daara cosaan day xam ne daaraam la ndax bu ñu defalee sëñ moor ci daaram dara mel nañ defal lañ ko sëñ jiili kon bu ñu xasee dongab sëñ moor ci day maanaam day yelwaan heure day sonal nit ñi di leen fatt maanaam ñooñu est-ce que waruñoo taxaw daar génne leen ci dëkk bi wala ñoom ñu organiser leen ak bu ñi leen di jàngal ñi koy def it jéem koo bàyyi manoon nekk moom sëñ bi loolu lu war a am la ndax ni nga ko waxee nii xam nga Dakar gi boo dee xool luñ coow yalwaan mi saa boo ne fa cëpp gis dong yalwaan heure bu ne Dakar Njaay gee te wax dëgg yàlla xanaa foofu nga autorité yi fa lañ nekk bu dee saafara fa la war a gën a yombe lan moo tax mënut a saafara foofu te waxtu wu nekk nga dégg ñu jóg naan dong yi waaye saa boo ne foon cëpp tey heure bu maa doon gis dong yalwaan léegi nag kon li muy tekki mooy am na ñu war a jóg taxaw ci taxawuñ ci waaye lu mat a taxaw la parce que loolu moom lu ñu war a jëli la moom waaw sëñ Jil de loolu yow laa koy dénk ma sëñ Xaadim xam naa daal baa ko sëñ Xaadim waaw sëñ Xaadim moom Xaadim dañoo juboon question boobu far émission bi daal di kon baax na danaa ko sëñ bi soob yàlla loolu daal xaw nañoo naqari rawatina sama mbokki daara cosaan yi nga xam ne dañuy jàppal lépp ñoom la dañ leen di tuumaal nga xam ne sa dong sax fu mu génnee ñu xam ne yor na pat dongab yelwaan la duñ ko wutaleeg ñële te yow mën naa am sa dong heure lay génn heure lay dugg heure lay jàng heure lay wàcc normalement mais nag ñu bëgg ko cee boole loolu kon maanaam yow yéen da ngeen ciy jóg loolu moom daar moom inshallah da ngeen ci taxaw pour saafara ko recenser daara yi nga xam ne ñu ngi ci norme inshallah jaara yi néew ci norme it ñu recenser leen ñu téye leen seen dongo yi bu dee ñu daw
ñu récupérer leen yóbbu leen seen daara. incha allah jar na sax luy ay oto yóbbu leen. loolu warteef la ah loolu warteef la loolu dafa baax daal ndax dongay am na dongay sonn nañ lool. ci tuuma yooyu dëgg la te am na sëñ daara yooyu te sonn nañ lool ci tuuma yooyu. dëgg la kon maanaam te dañoo jógoon rek ngir liggéeyal yàlla. waaye nag am na ñoo xam ne ay gone lañ moyen de 20 ans. moyen de 18 ans ñi ngi koy bëgg a yàq. dëgg la ndax ñi ngi jëf ci dëkk bi loo xamante ne bii di taxawal heure bu nekk. maanaam ñu bëgg jàpp ni ñëpp a yem loola xëy na dafa xaw a metti. dëgg la loolu nag bu fekkee mën ngeen cee taxaw te yow ma incha en allah tant que responsable ci rabitul Madaris Quran fii Touba Guy Mbind topp ci sëñ Moustapha Mbacke Ñaaxar kon maam def nañ ci ay réunion ngeen lijjanti ko incha allah waaw ngeen lijjanti ko sëñ Jili am na maanaam état bu fi jógee woon ndax ni mu daan jëflanteeg sëñ daara yi loola moonaam ci seen warteef lañ nekkoon wala daara yéen wutoon ca leen war wala ñoon wala loola man bu agsi wut ci yow it wala mas ko wóode wala mas ko kee dégg waaw man xam naa wàllu googu sama gëstu yaatuwu ci lool ci état yeeg seen i doxe ci daara yooyu xëy na dama ciy farakus néew daal te mu gën caa yaatu mooy jamono ñu amut ku fër fa te ñu doon jàpp dem ci ay daara di ramas ay dong di leen yóbbu ñu ñibbi diisoon na te metti lool ci xol nag waaye xëy na jamono la fi jaaroon moom musiba la mu daloon suñu kaw ñun ñëpp metti woon lool ci ñëpp waaw diisoon na te metti lool bu dul loolu nag xëy na mënumaa waxaat tegaat baaram ci ne état bi yi lay jëfante ak daara warlee am naa bokk ñi nga xam daal xëy na xaw nañoo naan la ci wàllu googu xam daal taxul ñu am ci gëstu li gën a baax daal man damay sama daara di jàngale la may seq ko sama parent di def li ci des ma bàyyi ko loxo yàlla waaye daal leen lu may yóot dal ci amaguma ko daal amagul leen fenn fu may yóotu jëmee ci ñoom ba tax may gëstu lañu def la ñuy bàyyi te seen lor ak seegu ci man la ma tey dégg ne ama ci lu ma leer du mën a firndeel ba tax man leen wax daal waaw jamono daal laa yëgoon loo xam ne metti woon na te dama ko doon dégg rek xëy na du ma kii waaye dugg nañ ci daara ramassé nañ donc delloo leen ngir xëy na jamono jot ni mu tëddee woon waaye loolu ma jàpp ne natt la boo xam dafa daleen réew yëpp moom comme daal da ngay jàpp natt boobu ndax bu ñu ba tëj jàkka yi ba julleetuñu ajjuma xëy na ku loolu daal da nga jàpp natt booba ñëwoon moo tax loolu tam du ma leen ko jàppe ñoom waaw loolu daal xalaat boo fu daal laaj toll man ci wàllu état bi yooyu am na solo léegi sëñ Jili ndax ba tey buñ duggee ci wàllu état ndax sëñ Jili daaram 2010 la sosu wala 2019 voilà tombek daanaka sax nguur gi di bëgg a nekk ci atam yu mujj ndax sëñ Jili maanaam état am na lu daan jëflanteeg moom ci wàllu subventionné moom di ko jàppale wala boog état ndax am na charge bu mu jël ci Touba wala boog ci daara yi sa daara bokk ci ñu di leen faj gratuitement wala di leen indil dund wala sax di leen woddu wala sax di leen indil ay saaboog ya ca war daal ak see wàllu santé ak yooyu ndax sëñ Jili maam état am na lu mu ko apporter dara ci daaram wala day waaw xam naa loolu de moom mel naa ni li ma ci mën a wax te mu wér daal mooy xëy na jamono yi ko fa boobu xëy na ndimbal yi ñoon joxe moom am na action ci ñun loo xam ne état la bàyyi ko woon loolu nag laa mas a teg baaraam ci loo xam ne dañ naan lii état la bàyyi ko ñëw ci ñun bu loolu jàllee nag ci wàllu santé bi moom lu ma ñoroon la sax bëgg koo wax dimbali ma bi nga ma ko laajee wax dëgg yàlla moom danañ ci sant wàllu état bi baax a baax ndax alhamdulilah li ñuy tudde ay dees daara nga xam ne état bi ñoo ko may waa Touba ci waa santé ñu formé ay sëñ daara yoo xam ne rawatina ci sibbiru metti bii nga xam ne jamono ji ñu ngi ci mu dis ti metti lool léegi nag ñoom tànn nañ ci mbooloo ba lu jege 300 sëñ daara mu ñett téeméer sëñ daara yoo xam ne formé nañ leen ba nga xam ne ñoom mën nañoo testé xale bi xam ne daal sibbiru bu wéreen daal sibbiru mën nañ koo faj du génn daara ji bu sibbiru la ca war ñu wax man bokk naa ci ñooñu yi ñu tudd ay des daara démb rek ñu doon am réunion fe jéemul wax dëgg yàlla ñoo waxtaan ci wàllu sibbiru bi muy lu ñu amal njariñ lool waaw sibbiru moom fi ñu wax dëgg yàlla moom maa ngi koy traité maa ngi koy faj waaw wàllu googu daal moom waaw sëñ daara pilis moom wàllu sibbiru moom kon de yow dinaa leen dendil samay waaw loolu moom démb sax ñu koy waxtaane parce que dafa jaadu it sëñ daara bu nekk daara di nga dendal te am ko soo amee xale bu sibbiru nga yóbbu ko fa ndax ndimbali mooy bu ko testé rek boo xamee ne sibbiru na du jar muy dem mën naa toog matériel dañ la koy jox waaw ñoom ñoo la koy jox li ñu koy testé ñoo la koy jox garab yi koy faj ñoo la koy jox wax dëgg yàlla muy loo xam daal moom maa ngi ko kaa montel nit waaw loolu àgguñ ci moom maanaam fi ñu tollagun daal toujours ñu ngi koy demandé ci ñoom waaye dañu ne état bi ngeen tollagun daal mooy testé ko ba xam ne sibbiru na bu fekkee sibbiru ngeen jox garab yi koy faj bu fekkee sibbiru ngeen jàllale ko ak war ñu itam yu am njariñ ndax siñu sibbiru yi li koy joxe ndax sibbiru dañ ci daan dégg lu bari waaye sibbiru moom li wér ba wér mooy yoo doon ko jox amul leneen sibbiru naaj joxewu ko nangam joxewu liy joxe sibbiru daal mooy yoo matt la matt ko am sibbiru matt la loolu mooy tax te yoo rek moo koy joxe ginnaaw bu ñu noppee benn doom moo ko fi mu aseet amul leneen xam nga yooyu ay xam-xam la yoo xam ne dañ ko xamee da ngay noppul daal bu njëkk da nga daan jax waaye yàlla xam sibbiru li ñu bari fi ne tiitaangi diñ ci daan day wàññi ko parce que yow léegi ku feebar rek ku yaramam tàng test koy def bu sibbiru xam nga di koy faj bu sibbiru nag référé ko mooy jàllale ko yóbbu ko hôpital nga yóbbu seen kër léegi nag loolu dañoo dimbali baax loolu moom dañ sant état bi sant ci ñi nga xam ñoo wàllu santé bi wax dëgg yàlla moo taxoon maanaam kon loolu
ëppoon nañ koo bañ a laaj. macha allah moom lu ma yéen war a wax la moom ndax macha allah. waaw ndimbal la ci ñun lool. sant la daal ndax man laa askuri xalil. laa askuri kasir moom askuri kasir waaw. dëgg la kon loolu nga xam ne état def na ko. macha allah nga xam xam-xam la waxuma dara mais xam-xam bi rek toujours day des ak yow. jar na voilà. waaw wax dëgg yàlla. boo yoroon daar sax day def. macha allah macha allah. ñaan luñ ko kenn. waaw te wax dëgg yàlla garab yëpp dañ koy maye fi ne yooyu sax ngay dégg nit ñi di juum ndax léeg-léeg ñuy kër docteur di séddale garab ñu naan ko feebar duñu la ko may waaye nañ xam ne liñ ñuy testé si bu dañu koy may garab yi koy faj dañu koy may sànq dañu koy may te yooyu yëpp xaalis a koy jënd te lépp dañu ko may gratuit wax dëgg yàlla lépp dañu ko may gratuit kon nag wax dëgg yàlla ñi ngi def effort ci wàllu googu kon sëñ Mor bu ab dongam sibiroon sañ na ko yóbbu daaray sëñ Jiili bu wér bu dikkee ñu testé ko bay la dafa sibiroon sibiruut waaw loolu moom dañ ciy sawar lool alhamdulilah dañ ciy sawar lool waaw baax na loolu acca ba tey léegi sëñ Jiili xam na ba tey dese nañ ndax sëriñ Jiili maanaam bu jàngalee xale ba mu mokkal wala boog li ma bëgg a laaj sax mooy xale bi nga xam ne day jàng ba sëñ Jiili am ci moom yaakaar mu mokkal lool ma jàng xam-xam maanaam ñu ñëw ne ko panget yóbbu nga xam ne dafa bër sax ñu jël ko yóbbu wala boog maanaam dafa siburu comme nii dem ñu téye ko te sëñ Jiili nga xam ne loolu faiblesse la ci daara yu bari wala boog bari nañu muy dal da ngay jàngal donc am ci moom yaakaar mu mokkal alxuraan ci bu gaaw wala boog xel mi neex lool maanaam ay way juróom sax donte xamuñu fi mu toll waaye daal jëflante nañu ak sëñ ji jëflante moo xam te ne donte sax merewuñ ko defuñu ko dara mais seen ñàkk a xam lay doon ndax loolu mi ngi dal sëñ ji ak bu ko dalee ndax bu ko dalee nan lay def ci moom dina ko métti wala déet waaw jërëjëf sëñ Modou sëñ Mor loolu lu metti la te ñëpp lay dal maanaam gëm naa ne man daara man maa gëm ne daara li am fii mooy am feer man loolu laa gëm fi ne moom kay lu nit di laaj rek daara moom daara du daal sama daara ma jàppan donga la daal man damaa gëm ne lépp fépp la am dëgg la da ngay jàngal bu donga ba mokkal ñu ne ko pangeet yóbbu ni nga ko waxee dëgg la noonu la ñuy jëlee ab donga feneen indil la ko boo xam ne daanaka mokkal na day am dëgg day am moo tax man nag dama équilibré ci diggante bi comme dañu may indil kuy bëgg a mokkal suñu jëlee kuy bëgg a mokkal ci man duma naqar daal naqar yi du weesu rek ma xam ne kat su ma sañoon àggaleel ko waaye du ma ci weesu loolu du ma ci weesu loolu gis naa nag comme daal fan yii waaye moom salit la ci daanaka rek bari nañu ci saalit maa ngi nuyu xaalis Tuubaa Soro Mouhamed de comme ni mu koy waxee maam bari ñu muy daal ba tey rek groupe bi ñu bokk nii rek yaa ngi doon waxtaan xam ne daanaka da ngay dem ba am ci moom ne déwén dana tari waaw wala 6 mois yi di ñëw dana tari nga xam ne yow daanaka yow di ko fay sax di fay kilifaam di ko téye ko ci da lay gënal ci maam ñu jël ko moo tax maanaam xanaa dem ba wéral lay doon mais daana naqari gaay de waaw man àgguma foofu nag man moo tax àgguma fa mooy man damaa gëm nit ki moo jur doomam li mu ci bëgg a soppandi am na ci yow li nga ci bëgg rek tax rek man de ba tey du ma ci bokk ñu gis man daal fi ne moom naqar bi daal du ma la ko waxee waaju du ma ci xuloo yow su ma laajoon nga bàyyil ma ko fi daal nga ne dama ko yóbbu ma sant la ci gërëm la ci li sëñ Bay Jaxate waxoon daal ndax xam gaa yi man maa nekk murit ba nangoo ma teg lépp bu gàntoo ma ba man daal sëñ Bay Jaxate loolu ma xool ci laa nekk donc bu ñëw daal bu ma ci nekkee di ndam na bi mais moo xam moo bëgg a dem wala ay waajur bëgg mu dem man loolu du ma ci wax dara su fu mën a nekk ma di ko ñaanal fa mu jëm gënal fi mu jóge rek man daal foofu la nekk waaw ndax it li ma wax rek suy dem rek am na kenn ku fa nekk koo xam ne toll na fa mu tolloon damay dégg sax ñu ne daara moom robinet rek waaw teen la rek bu ñuy di yenu bay dem waaw ñii di duy si yeex na loolu moom dégg naa gars yi di ko wax looloo wér sëñ bi robinet la daal wala teen la boo xam ne waaw bu ñuy di root si ñii waaw ñii ngi indi siwo bu amul dara di duy si ñii rot ba feesal di dem noonu rek la waaw ñii dem mënuñoo rang maanaam dëppaat ne dañuy xaar bu mboolem wàññi dëgg la man loolu laa jàpp ne daal waaw lu metti na nag danaa ci labir waajur itam nag ñu xam ne dafa metti ci xol dafa metti de comme daa metti ci xol nag nit ki luy jam xolam nañu ko war a wattandiku daana marqué sëñ daara de ndax dégg naa seen waxtaan ñi ci bari ba ci man mii sax xëy na waxuma waaye groupe bii ñu bokk nii rek tey gars yi daanaka bari nañu fa dañ ciy saal waaye am na ñoom ñëpp dem nañ ba wéral daal dem nañ ba affaire yi doon daal boole dama yëpp ñu ne la acca ok loolu la rek waaye doo ne di waaye dama ci labir waajur ñu xam daal neexut ndax gone bi nga ko yóbbu ci daara mënagut da ngay xalaat yow jamono jooju ni nga bëggoon ko ci dimbali te sëñ Mor suñu xaarim jaari si day wax ne xale bi day tari alxuraan nga ñëw yéem lool alxuraan ji waaye yow fàtte nga fi mu jaar bay tari waaw am njaay laa bëgg ceeb mu di ko misaal ci jigéen ji toggub añ mën ngaa tiim bool bu neex loolu de waaye yow xalaatu jigéen ñi may dem marché xalaatoom duggee ci waañ wa saxaar saak yem daj yëpp xalaatoo yow añ bi rek ngay xool fàtte ku démb la bu ñu ko waxee loolu la xale bi soo koy jël fekk mu sori xalaatal ba muy ijji sëñ Mor ba siin miim nga tàmbalee fa nga ànd ak xale bi du jóg di daanu sëñ bi mu jafe lool metti loolu ngay muñ fu ne waxtu wu ne nga jóg ko moom waxtu wu ne heure bu ne lu ne nga daj ko ci moom sëñ bi dema dem ba xale bi tàmbalee xàmmee xam
tuuti tee ko mokkal nga jël ko waaw loolu ki koy def fecc ko lëre la moom waaw torop sax fecc ko lëre te doyewu ko dara sax doyewu ko dara na duggi ndax doomu dafa yàkkam waaw dafa yàkkam ñawi wala na dem liggéey la na dem ten ko bàyyi mu àggal alxuraan fan yi rek dal na ma sax ci ab donga boo xam ne moom moo bëgg a bàyyi donga bi ni ma ko waxee ñi war a tari déwén ren ci lay bokk bu soobee yàlla nga xam ne moom bis bi mu war a tari juróomi bis nga xam ci la ko war a tàmbali rek ñëwatul ma jàpp ne sibrisé ko téye ma yónnee fa ab xale ngir mu seet dama baax xale bi sibru ma wax moroom ñu seeti ko ngir rafetal la ba mu demee seeti ko dikki ne moom daa mel ne daa bëgg a bàyyi daa bëgg dugg école ah ne ma yaayam daal nee na wax naa ci ba sonn waaye mënu ma dara xale bi moo ko bëgg moom man maa demal sama ba ci kër ga fekk yaayam sax avant may dem ñëw na ca daara ga ne ma dimbali ma ñëw fa ndax daa bëgg a bàyyi wax nañ ba sonn te man ma sayoon ma àggale ci laa dem wax daana xale bi ci njëkk ne ko nag yow ginnaaw yaa ngi wut alxuraan ba agsi fii école nga bëgg du école du weesu te yow dàq nga li ngay wut ba tuuti teel a ca àgg àggale ko boo ci àggee ñu jox la diplôme bu ne mokkal nga sa mbokk yi seere ko loolu moo gën waaye moo ko waxee dana bu subaa daa ñëw yàlla na ma ko waxee la ko defee ñëwal di continuer waaw man daal moom dara masayo su ma àggoon man baa bëgg bàyyi it du ma ko naqarlu su ma gisee du ma ko mere am na ñoo xam dañ ciy bàyyi seen dong rek waaw dañ ciy bàyyi man gis naa koo xam ne nii bi ñu jëlee donga bi ma ko mokkal dafa dàqaale rakk yaag ñëpp nit ñi nag ñoo wuute moom nit ñoo wuute léegi bi ñu defut dara waaw voilà bi ñu ñëwee ne ko ñii nag defuñu dara sëñ bi tee nga mu ne leen waaye na ñëpp dem rek waaye mujj na masla ba jëlaat leen waaw jëlaat na waaye kële ko soke woon ndax yaakaar jàpp am ndax noo bind la daa am maanaam nit ko ne ma ne li la yàlla bindee ndax ne niñ ma def ci kii lañ may def ca kee waaye loolu dafa naqari ci dafa naqari neexut man gisuma ku gën a bëgg ndam ab sëñ daara dafa neex nag sëñ Mor dafa bëgg ngóora dafa neex maa alxuraan maa ko def ci kii waaw maa dafa sëñ bi loolu daa neex de dafa neex de dafa neex de waaw dafa loo xamante ne bii maanaam jomban na say maamaati maam du ma ne sax say maam ndax say maam waaw yow nga def ko ci moom te leer na yow ki nga ko ci def maanaam jàmbaar dëgg tax comme ni nga ko wax jaar nga ci moom ci ijji am ñu ko sax maanaam buy ñëw daan tuur ndox dëgg la yooyu yëpp dafa metti nga necc di tuur ndox nga koy suturaal ci gone geeg yëpp daara suñu moom metti na daara metti na yow nga dem a dem ba mu am alxuraan di ko bëgg a exploité maanaam tari ko ci ñëpp gis ci ak seede nga ñëw ne ko panget ñëw neexul li nga wax rek dootoo xalaat saxaar sax ci kay togg déedéet fam jaar fépp xooloo ko yow da ngaa ñëw rek tay jël ko fecc ko waaw te nit ki fi mu jaar ak si fii boo xalaatul mu dem xalaat waaw dama cee daal ñaari sëñ daar ñu wax ne maanaam ñaari sax ñooñ ji def loolu donte nag yàlla sax mooy dogal waaye ñoom xam naa seen gisin la ñu wax ak maanaam it gis ñu mu dal ñoom ñaar ñëpp xel comme la ñu jànge mais mën naa ne sax xamante wuñu kenn ki sëñ Seex Lo ñu bokk xaaliya ñu koy ziar nee na maanaam xale bi nga xam da ngaa sonn ci moom dëgg def ci moom xam-xam ba yàlla dogal muy bëgg a mokk ñëw tas sa yaakaar maanaam am leneen lu ñu yaakaar dem yóbbu ko fa xale ba maanaam pour maanaam loola sax mu teel koo jariñoo maanaam dana bi ndax sa yaakaar ni te sa xol bu tàng bi xale bi démarré waaw ndax nee na da ngay nekk ci sa kurus sax di liggéey gu sa xel na ci yar ndax loolu dana dal ñu bari de su ko defee yow loolu nga doon ñaan ci sa bopp ak yow xol bu jeex saa bu sa xel demee rek sa xol bu jeex takk nga koy xalaatee su ko defee nee na yooyu sax baaxul ci xale bi ak noonu ndax mën naa sax lu mu dugg ngir bëgg cee réussir maanaam mën a kii xëy nag mën naam lépp man dina mas a baax waaye maanaam mën naam njëlbeen gi ñu taal nga sa xol mën naam pour uti leneen lu ko gën maanaam mën naam seeni mbir xaw a jaxasoo foofu daal ndax tas yaakaar lay ndax dégg naa sëñ Sall daan wax naan xale yi ban mën a lii nga wax nii ku ma dalal fii neen sëñ Sall ko wax mu dégg xale yi ban mën a dara ñu jox ko sëñ daara yi buñ demee ba mënal daara ji dara buñ leen jël ndax dañ leen a mënaloon dara bañ mën a gut kon buñ demee ba amal daara ji njariñ maanaam bu ñu tëb rek génn leen ndax boobu day mel ni kon maanaam li taxoon ñu leen di yóbbu ci daara ji maanaam dem nañ ba di ko mënal ñeneen ñi ba pare te jëfewuñ ko waaw dëgg la loolu moom xam nga ci li nga tàmbaloon sax ay ñëw mooy sëñ daara bi ñu def lu mel noonu léeg-léeg xolam dana ci naqari ba am na ñoo xam ne sax dañuy tëkk donga ba waaw loolu xam naa ci ko xam ne moom daanaka moom xaw naa tëkk donga ba waaw tëkk ko daal wane ko ne moom gërëm moo ko waaw sama xol seddu ci moom wax ji yu bëree bëri loolu dana ci am waaye nag man li ma ciy labir sama boobu di ko labir suñu daara yi waaw li ma ciy labir suñu daara yi mooy ñu xam ne it àdduna moom naka jekkanoon la bindoo lu fi musta am du fi am mukk du fi amoon rek fi am yow sëñ Jili soxna si nga takk def ci mu alal ji bëri day tàqale ko yow jeex na day ñëw ngeen tàqale ko jeex na mu ngoog ak yeneen yoo xam ne xam ne nag yow da doon jàng am lu muy ut ci yow ok bu mu la jaral yéen yi daal waaw man daal jàpp naa yow li ci woon sa yéene mooy def ci mu alxuraan yàlla dimbali def ko ci moom wala ci desoon bëriwut fu ma dem bu àggalee fay la am si jàmbaar ci bu àggalu yàlla dana la fay waaye jekki di ko tëkkuwaat nag damay jàpp ne itam liñ doon nawet sëñ daara bokk na ci mooy muy jéggal ak di jëllale xam ne itam nag munoo koo yor rek mel ni nga bëgg déedéet loolu mënta nekk munoo koo yor rek
mu mel ni nga bëgg ba ngeen teqali ko faaw ñi dañ di ànd ba àgg am ñoo xam ne te am na Sëñ Tuubaa ni mu ko waxoon jigéen ji jigéen ju nekk jigéen ñett la ci yow jigéen ji nga xam ne yàlla da koo bind ngir yow kooku moom yéenay ànd ba teqali ko jigéen joo xam ne yàlla da koo bind ngir keneen ak yow day jaar ci keneen mujj ci yow jigéen ji nga xam ne yàlla da koo bind ngir yow ak keneen ci yow lay tàmbali du àggale ci yow man donga yi noonu laa ko jàppe damay gëm ne donga bu ma doon am na ko xam ne yaa koy jàngal daalal ko baas yi ba mu xëy àggal nga tàqali ko du jaar feneen am koo xam ne day jaar feneen àggale ci yow am ku jaar àggale ci feneen man noonu la ko jàpp ko yow bët set nga dalal ko nga recevoir koo xam ne dalaloo ko am teex na ma ngoog yow it kenn dana jóg ci yow ñëw ci sëñ moom man nag moo tax ma jàpp ne yaatu dënn gi daal fi mu war a nekk mooy ku bàyyi rek xoole ko foofa xamal ne sëb cër moo jeex ci moom loolu ci yàlla na moom waaye jekk di ko tëkkoog di ko daan du am lu baax yooyu daal man jàpp naa ne moom ëpp naa def waaw loolu daal damay jàpp ne moom gënul daal jàpp naa ne njum tala daal tëkku gi daal ndax toujours kese xale lay doon boo xam ne xamagul lu bari waaw fi ne magum jëmm def loolu ki koy def toujours donte àgg na ci kàllafe it xelum xale na ci moom rek waaye magum jëm mu xam-xammee am na loo xam ne bu ñu xasi séq du moo koy firi mukk waaye nag ki koy def ñaar toll na ci ndaw te seytaan foofu lay soxlaal xale bi itam waaw ndax seytaan foofu la koy soxlaal moo tax yooyu yëpp daal di ko sóoraale baax waaye teel tëkkoog teel a ñaan yàlla yooyu daal man jàpp naa ne gënul ci ab sëñ daara mu koy def waaw ndax da ngay xalaat ne ëllëg mën naa ñëw it parce que nag waaw yabeel dana ci juddoo ndax tey boo ko tëkkoo tey mu génn fi yàlla xéewale ko te yàlla rek moo yor yëf yi yaa may dégg waaw ndax yàlla moo yor lépp al amru kulluhu lillahi léegi bu génnee fi yàlla xéewal moom dana sa ki rëñ ma jàngal amul baatin amul dara doy na waar moom kay yabel dina dudd foofu mën na cee ñàkk rek la jàpp mën na cee ñàkk moom jàpp naa ne daal gënu ci waaw jàpp naa ne jëru ko léegi sëñ Jili ndax jamono bi ndax sëñ Jili daaraam dañuy bind kaamil wala comme ça ku jàng ba mokkal wala temps bi kilifa yee ko mayeetut léegi maanaam ndax danañ bind wala déet waaw ñun moom suñu daara ñu ngi jàng bind mooy xale yi saa bu ñu wàcc ñëpp nañ dem jàngi bind ku mokkal ku tàmbalee mii nit dana tàmbalee beqi ñu koy toppal bi seet sumun wala robo ba keroog muy kii léegi nag xëy na waajur ñu bari xaaratuñ ko ay benn ñi ngi koy xaar waaw ndax fi ne boo ñëwoon nag fekk am na fa ñaar ñoo xam ne ñi kenn bind ba xaajal kenn ki ñi ngi koy toppal bu kaamilam ñeneen ñi ngi beq am na ñoo xam ne xaaratuñ ko moom ñi gën a bari moom bu ñu mokkal dem ñibbi waaye nag ko fa xaar daal danañ ànd ak yow ci beqi bind kaamil jàng xam-xam lépp moom ña ngi ko fay def sëñ Jili mi ngi toog yor xalq di jàng wala dafa yor ay kii di leen surveiller maa ngi yor xalq di jàngale donte xëy na jot gi duma may ma jàngale dama ko bëggee waaye su ma xëyee bu dee fajar gi maay ànd ak xale yi maa jàngale fajar gi moom ma yeewoo 5 heures ba 7 heures maay jàngale sama bopp bu fekkee ne jógaan na 9 heures gi nga xam ne ci la ñuy xëyaat léeg-léeg mën na maa naaje ñëw ngir xëy na yittee ma yor ci daara ci wàllu surveillance ba gi mel noonu léeg-léeg danaa nekk ba 10 heures 11 heures ma ñëw foofu it maay ànd ak ñoom ba 1 heure ma door a wàcc bu dee ngoon gi li gën a bari it comme damaa yor ñaari daara te ñeneen dañuy jàng xam-xam léegi danaa jóge ci daara dem jàng ñi le xam-xam ak mel noonu waaw kon daal ñaar yëpp laa boole mën naa ne bu ko sëñ Mor Gueye nga xam ne moroom sëñ daam dafa ko gën a jox doomam fa nu muy jëflanteeg maanaam sëñ Mor Gueye wala sëñ Xaadim wala koo xam ne rek mi ngi yëngu ci tool bi muy alquran mu nawloo sëñ Jili lool ci alquranam ak ab yaram ak ni muy pédagogie nga xam ne ab sëñ daar moo yëkkati jox la kooku yow yaa koy jàngal wala ak sëñ Mor loola nga koy sart wala sëñ Xaadim Touré loolu nga koy sart wala sëñ Sodio loolu nga koy sart la nga sart kilifa ya wala lépp rek dañ ciy maase donte ñoom xam nañ xaqu alquran nan ngay jëflanteeg ñoom xam naa lu bis te jafe lool nag moom jàngal doomi sëñ daara moom ma ne ko yombut ma waaye nag comme ñoo bokk tool bi it man damay jàpp ne nit ko ne damay liggéey rek ca lay maslaa ñam séqal man moom loolu laa jàpp ndax sëñ Mor li ñu bokk muy alxuraan am naa yéene ci moom ju rëy moo am ci man yéene ju rëy waaye du alal ju ma yëkkat di ko jox waaye nag la may xaar mooy bis ñëw boo xam ne am na ci man soxla te soxla sa tombeeg la man waf naan koy xalam di ca jaayu ci alxuraan lay yëngu kon ci loolu laa mën a ànd ak sëñ Mor waaw sëñ Mor dikkee dama ko xam ne ko daara ji kat sa daara nag ndax yow da nga yor daara di jàngale te man damay xalaat ne bis mën naa ñëw ma am sama doom bëgg sëñ Mor jàngale ma ko waaw kon la may jëfandikoo ak sëñ Mor danaa ci sóoraal yooyu yëpp ba nga xam ne nu mu gën a rafete nu mu gën a jaadoo te méngoog àq sëñ Mor rek loolu dinaa ci sàmmonteeg loola bu dikkee ci man it ba tey doxin woo laa see dox ndax damay gëm ne sëñ Mor daal dañoo bokk benn tool boo xam ne wax dëgg yàlla ñoo laxasu ay goj nag kon nag am na nu may jëlante mu noo xam ne mën naa bañ a bokk ak keneen loolu nag tekkiwul par la wala dara waaye daa tekki ne jox wàccuwaay nit ku ne anzilu naasa manazilahum nit ku ne ko wàccuwaayam ma jàpp ne wàccuwaay si Mor loolu lay méngal su boobaa rek ma jëflante ci ak moom waaw loolu rafet na lool sëñ ji li ñu ñuy signalé ndax waxtu jeex bëggoon naa laaj ndax yor nga daara jigéen da ngay jël ay jigéen internet wala waaw loolu moom xam naa lu ñu bëgg la waaye barab bi lañu amagut waaye wax dëgg yàlla boole nañoo ay soxna yoo xam ne jàmbaar la lool ci tool bi ñu ngi ci biir daara jàngale yor ay jigéen waaye nag jëmi internat bu jigéen ñi feete moom
xëy na amaguñ barab bi waaye nag moom rek mooy suñu yitte fi ne moom waaw barab bi daal fu ñu ko am danañ ko fa taxawal incha allah bari na ñu koy laaj loolu yittewoo ko waaye barab bi nag ñu amaguñ wax dëgg yàlla kon mbokk yi ñu doon topp sëñ Jili Diop imam di muallimul Quran fee ci kër sëñ Ñaan Diop ca pencam kër sëriñ Ñaan ñu ngi àndoon ak moom ci émission bu am solo bi émission yëpp daan neex waaye dafa mel ni bii ci dàq nag macha allah wax dëgg fa yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm wax dëgg ni ñu ko waxoon ci tàmbaliment bi rek am nañ mbégte lool yàlla xam na ko kon ñi nga xam ne ñu ngi doon bëgg a woote te dugguñu wax dëgg fa yàlla ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax ñi nga xam ne it dugg nañ ku ci mel ni sëñ Abdou Fatah mi nga xam ne moom bés bii alhamdulilah ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm bu baax a baax te yàggal ko fi te sëñ Touba fay ko bu baax a baax barke sëñ Touba wax ne bés bi moom bésam la rek ndax maamam li mu fi bàyyi daf koo fonk muy alquran moo tax ñu jël ko rek daal di ko koy darajaale moom sëñ Abdou Fatah Mbacké mu sëriñ Saali waaye mu sëriñ Masamba ñu ngi koy ziar bu baax a baax di wax ne kon sëñ Jili Diop la ñu àndaloon nekk fee ca kër Sañaan di fa liggéey bu am solo ci alquran ak yar ak jàngale alquran ju amul sikki sàkk benn yoon waaye am ci alquran ju dëgër sax macha allah kon sëñ Jili ñu ngi lay sant bu baax da ngay tàggatoo rek su ko defee ñu nit ñu tàggatoo daal di tëj jotaay bi ba beneen yoon incha allah. ok jërëjëf sëñ Mor am na kàddu yu tàggatoo yi kàddu yu cant ak ngërëm comme ni ñu ko ubbee woon rek ak jéggalu itam ndax wax dafa xaw a jafe léeg-léeg nga wax kàddu goo xam ne la nga ca jublu woon bokk rek na mu génne wala na ko nit ñi déggee waaye na nga xam ne la yonent bi yonent yàlla Saali waxoon maanaam in uriidu illa l-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah wala yonent yàlla Shuayb nga xam ne kon bëgguñ lu defar donc mooy suñu yitte lépp lu ci am nag na nga xam ne rek bu dee matade ci ñun la bu dee matade yàlla la ñu sant ko yàlla di ñaanal suñ daara yi fu ñu maa nekk daal di ñaanal suñu bopp yi ñaan yëpp fu waaye mën a nekk yor daara daal yàlla defal la fa barke bu kawe sa njort lool ndax daara yi moom fu ñu jógee lislaam a jóg fu ñu yëkkatiku lislaam yëkkatiku waaye daara ji suufe lislaam doo ngay suufe kon yàlla daara yëpp yëkkatiku di santaan nag bu baax baax kilifay rajo bi ci seen initiative bi ñu am ba taxawal rajo bi waaye taxawal maanaam émission bi jagleel ko daara muy cër boo xam ne bu rëy la di sant sëñ Abdou Fatah sëñ Abdou Wahab sëñ Abdou Fatah waaw ma nga sëñ Abdou Fatah sëñ Abdou Fatah sëñ Saliou sëñ Massamba ñu ngi koy sant bu baax a baax wax dëgg yàlla kàddu yi mu fi yëkkat daa rafet lool te wax dëgg yàlla ndongo yu xeeboo ni ñun mën na yëkkati kàddoom di fasante ñun wëllëre loolu rëy na ci ñun lool ñun tam rëy na ci ñun lool ñu ngi koy jàpp di ko fas yéene jokk di ñaan yàlla mu fay ñu ko yiw di la sant yow tam baax sa taxawaay rafet na macha allah di ñaan yàlla gën laa taxaw te dimbali la wax dëgg yàlla di am mbégte bu baax a baax di sant suñu technicien boobu di ko ñaanal di ñaanal waa rajo bi ñëpp rek sëñ Fall ñu ngi koy ziare bu baax wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na macha allah ak yitte jeeg yëg yëpp rek yàlla barkeel rajo bi te yokk moom kawe lool ñaan ñu dellusiwaat fi yeneen émission ànd ko yow te yàlla dimbali ñu xam naa ñu ngi jéggul xëy na xat-xat yi ñu ko jëlee maanaam ñu bari ñu koy war a yëgaluñu leen ko ndax jamono ji moo xat ci ñun lool sa bàgg ca dayoo ba yàlla xam na ko man ni ñu ko war a tasaare wuñu ko noonu waaye wér nañ buñu ko tasaaroon ñu bari nañ ci woote waaye nag xaraay jamono rek moo ñu tënk waaye buñu ko amaate benn yoon danañ gën a waajal baax bu soob yàlla ñu ngi ciy jéggul baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëñ Jili alquran ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di la yëgal ne am nañ mbégte bu baax a baax alhamdulilah yàlla xam na ko am nañ mbégte bu baax ndax occasion bi ñu may ci sa bopp ak sëñ daan niñ xate comme ni nga ko wax yor ay daara war di ko toppatoo nga may sa jëm ci lii waaye nag bu loolu ci leneen lañ la woo lu dul lii doo wuy ji ndax nit moom la mu bëgg rek ca lañ koy woo te alxuraan mooy sa bëgg-bëgg mooy sa ndondoo ci lépp rek kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la ñaanal yàlla defal la jàmm te yokk say daara yokk say kem yokk say xufaas bi barakatil quran karim ñu ngi sant bu baax borom rajo bi Serigne Modou Diop Thiat ñu ngi koy ziyaara di ko ñaanal jàmm moom ku bëgg daara la kuy xeexal daara la it macha allah kuy défendre daara la rajo bi sax émission ni nga ko tuddee avocat Serigne daara yi képp ku am loo bëgg a jooy boo ñëwee fii ñu may la nga jooy ko ci képp ku am loo war a santit boo ñëwee ñu ubbil la ngay am Serigne daara ñu nga sant ci kon loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax di ko gërëm bu rajo yëpp defoon ni moom macha allah Serigne daara yi nañ gën a kii ndax loo am looy jooy mu ne la ñëwal micro yaa ngi nii boo amee looy santit maam looy jéebaani mu ne la micro yaa ngi nii te dara loo ci fekk kon ko dañ ko war a ñaanal rek liggéeyam yokku yàlla musal ko ci lépp loo xam day lore ak day gàllankoore maa ngi nuyu bu baax a baax Serigne Khady Diakhaté di ziar baax Serigne Modou Xabbaan mi nga xam ne sëñ Muntaxa moo jël daara yi teg ko ci loxoom ñi koy ziare di ko ñaan mu yàgg fii di ziar doomam ji Serigne Abdoul Fatah moom it ibnu Serigne Modou Xabbaan Mbacké liggéey bi nga xam ne moom it way juram jaar na ko ci moom mu koy doxal ñu ngi ko ci ziar yàlla oyofal léppam di ziarat waa guy mbind yëpp rek Serigne Khadim Diop Serigne Moustapha Diop ak Serigne Moustapha Mbacké Ñaaxar di leen ziar bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di nuyu xaaliya Touba Soura ci jiital Serigne Khadim Touré
ak sëriñ Cheikh Silla borom jàmm ak njariñ noonu la ñuy nuyoo baax sëriñ Mouhamad Dia ak képp koo xam ne rek yaa ngi doon ab sëñ daara di teewlu suñu kaddu ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di nuyu daaray Cheikhul Khadim janu bàyyeekoo ci njiital sëñ Mor alxuraan waaye di nuyu jëwriñ ja fa nekk sëñ Jibi Gueye ak ñëpp ñi nga xam ne ña nga fa jaaroon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm kon seen Mor Gueye alxuraan moo ne woon ci kaddu gi di leen jéggul rek li nga ko waxee rek wax dafa jafe ndax léeg-léeg nga wax bu wax loo xam te ne bii sax jàpp nga ne baax na te fa baaxul te tu xam-xam moo tax ñu toog fii ndax ñu ni sax ñooñu ëpp xam-xam du it fasaaxaa tax ñu toog fii ndax ñi daal ñooñu ko ëppule kon xëy na cër la bu ñu yàlla jox rek waaye nag yàlla buñ ci gis suñu bopp kon ñu ngi jéggulu képp ko xam ne dégg nga ci loolu naqari sëñ ji li ñu ngi lay jéggulu bu dee laaj nga laaj bu la déranger ñu ngi la koy jéggulu bu baax a baax nga jéggal ñu ko macha allah waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu daaray modernisement bañ ñi fexeel daara